Boy, yo, boy, lala, pourquoi cette tête-là? Hein? Parce que Diallo concours, mec. Hein? Mais boy, te concentre-toi. Mais boy, man concours, mais nan la Diallo mako boy, mama jahal. Mais kholal boy, jang mo mel nonou. Gis nga réussite là, ah, échec. Point, quand même. Deux, nga dajal ku ci gane. Mais boy, day xol gaay, man lañ doon wo, ma len di jox ay cours. Mais ñu dem am té man awma. Mais kholal, c'est pas possible. Boy, man yama dakh jang fouf. Way Yalla dafa def ma réussir. Mais kholal deux, nga dajal ku ci man, je te prends en charge, mako res. Mais boy, gaay dama yakar né dañu jël sama tour effacer ko duggal fa keneen. Oh, gëmal Yalla, gëmal Yalla, gëmal Yalla. Xam nañu def. Jaarakal ñu la tay parce que fimu nek ni sa bobu dafa fess. Amul problème. Mënu ma mère bi han. Dañu ñu waxtaan ko. Ñoo la. OK han. Mais décision bo jël waxuma ko dé. Amul problème. Allez boy, au revoir. Ba tel may ma ciéb bi. Sama choono bi kañ la ko Yalla téggi ci adina rek. Ndiaye. Yaa ngi may soogu nuyu. Ku la nuyu. Joxoo ma ndékki di ma nuyu. Ana sama ndékki. Da nga maa jox njëgu ndékki ba nga di ma laaj ndékki. Suma la joxul njëgu ndékki man du ma ndékki te moom sama kër gi. Man ndékki wu ma. Sama yoon nekkul sa ndékki yow. Man sama ndékki laa wax man. Wax nga dëgg Ndiaye. Ba pare yow lan moo waral bi ma ñëw ci guddi di def ak nga bañ ma bi. Ba sa papa yow daal di intervenir nga war maa mën a ubbi ma te moom sama kër gi. Dëkkale fa dëkkal fa sa papa. Neex lan. Malick Ndiaye. Big ban heure nga ma fëgg 3 heures du matin. Suma neexee. Waaw jërëjëf. Waaye Malick Ndiaye dama lay xamal leen juróom-ñaari fan ci biig fanaanu ci kër gi. Ma tëdd ba 3 heures du matin li ma fëgg may jóg di ubbi fan laa ko teg. Fi nga ko tegee yaa ko xam. Fi nga xam nga foo ko teg sama yoon nekkul. Fa nga ko teg laa ko tegee. Sama juróom-ñaari fan sa yoon nekkul ci xam nga fan laa nekkoon. Xam nga lu ma lay wër. À partir d' aujourd'hui suma demee bëggu di ñëw fëgg la ubbi ma dinaa la fase di nga jël sama kër. Du ma ubbi nag ñu du ma rey. Du ma ko def de lu leer laa la wax. Lu leer nga ma wax. Waaw. Wax nga dëgg man maay sama rab. Doo sama moro waaye bu bi wuy ma bu yaa yor. Eh wuy ma bu ko sa loxo laal ci laa wax. Sama rab. Bu ko sa loxo laal ci laa wax. Ay sama rab nga jëm trop waay yow. Ha yow ñu jox yow ñu may la jabar dundal loo ko sang loo ko ba pare di am looy def. Ha waay daal yow ay ñàkk jëm. Doon nag naa ma war a dese doon ma. Damaay sama loxo. Ay papa. Ayca fekkul. Dóoral bu ma ne bàmba. Jógee foofu. Ñàkk jom. Mais door ma. Ah du la doom ci sa doom la. Sa yaay moo tax nga dama bañ. Sa dafa la rus rek. Xam. Sa doom la. Xamul mu léegal. Ñàkk jom la. Di ngeen génn sama kër tey yow. Kër gan. Tey di ngeen maabal yow yaag sa doom ak sa fàpp yëpp ci biir di ngeen jëm. Kër gi fay bu génn. Waaye noppin. Yow yaay génn. Yow da nga fay kër bay génn. Noppin. Bay génn. Papa génnal ci loolu loolu man mën naa jooy sama dëj dëj bi mën naa ko jooy. Yoon kenn newu ci. Dama ne yow Malick Ndiaye kër gi mosoo cee fay loas man maay fay bés bu nekk loas. Tey ji dinaa xam ne xaaral ma ñëw. Yow xam nga lu ma lëgal. Yow du ma lekk la laay def yow. Mani. Buñ ci desee ma lekk la léegi. Ngay noog jarak. Li ngay def sa moustache la takku pér si. Yow amuloo benn jom. Ku ñàkk jom nga yow. Ku ñàkk jom ngay mel ni yow. Sa morom yi rek ñoo fi yor. Ngay noog jarak. Sa morom yi rek ñoo fi yor. Ngay noog jarak. Yow amuloo jom. Jël sa bagage yi. Yow boo toxoo weeru amoo fi dara. Booy toxu di weeru amoo fi dara. Yow booy toxu di weeru. Ndax ndax kii daf kii lu ko nit di doye. Amul mu dem. Ñu des ak yàlla. Yàqu sama bagage yi. Naa nag xamul ni ci nekk nag. Fexe ba dara yàqu ci. Dara newul ci biir. Yow mu la maa nopp yow. Mu la maa bàyyi. Jéwu maa xam li ci nekk say bagage yi ngi noonu. Soo génnee. Damay bu ma tax sumee ko ah. Yow ibbu damay woon léegi xale yu góor nga. Di ma jaay doon yëpp dañuy fooyee sa bàq ndax sa yaay. Waaw. Bàyyi bu amul jom tey noonu rek nañ. Jërëjëf. Waaye fee naa ma xorom si. Bàyyi bu amul jom nii rek nañ koy def. Benn affaire naa ko xam. Donkoo naa yow at nag àllaaxe fu ma teg sama tànk bu fa teg sa tànk. Yaa koy dégg. Ndox. Mënoon nañu dara ñun yàlla ñu yor yoroo ñu. Bu ñu yaakaaroon ci yow deekoon nañ bu yàgg. Ñàkk jom li nga des. Eh. Wala waay. Mën naa wuñu demee kër gi maa koy fay. Yow da nga fay dara. Moo xam de. Jël sa yow ngeen dem ci biir. Ñu amul benn jom. Ñàkk jom. Astu Ndiaye. Fat Fall. Suñu jotaay tey bi xam ngeen li ko waral. Xam ngeen tey ci ngoon laay dem. Te suma sonal bu ma demee da ci jàmm rek laa leen di bàyyi moo ñëw ci laa leen di fekk. Yow Astu Ndiaye yaay magu Fat Fall. Fat Fall dama bëgg nga jàll ci sa mag ji lu mu la sant na nga ko def lu ma teel na ko bàyyi. Te nga toppatoo sa njàng bu baax. Waxuma nag ma dem nga nekk di taxawaal def li nga xam ne sant ma la ko te loo def naa ko yëg. Ndax sa nijaay ngi fi du leen bàyyi bu sa ne mi fi ñëw di leen seet. Sa maama tamit ngi fi moom moo ñu toog yéen ci kër gi. Astu Ndiaye bàyyi naa fi ay bor. Xam nga ñi ko yor bu weer dee lañ ma war a jox sama xaalis bu weer dee na nga ca demee sama yaay man la leen batalee woon ñu jox la xaalis bi bu la joxee xaalis bi xam nga fa nga koy denc
lepp lu war ci kër gi nak fi bay na fi bay sen dépenses ba mu mat ci jamm ak salam rek la bëgg ngeen nekk ci dara taxuma may dem nak yeen dong yeen ñaar ñi dong tax may daw di wuti ne bu doon man dong amna kuma yoon sen ma mëna may buma dé way yeena tax ma bëgg na ngeen am jom gor gorlu sék ci sen nawlé ngeen nekkal suma sañon dal lool ngeen may défal ba ma ñëw yam fi ma leen yam lo tam nak lool lañu def sax waaw lool lañu def waye nak bo démé xam nga rek légui li tégg ci temps bi nak yaay buñu faté mom lool jëru sa nga makoy wax bala nga dem man nak ma fi bayyi l'argent de poche dé xaas mi ngay Assou Ndiaye as lu may joxe ak Assou Ndiaye la koy jox ndax moy sa mag lo soxla mi ngi ci mom waaw salam maalikum salam ngay waye lu xé jamm ak salam lool bayla me da waxtan ak sen yaay jamm ak salam ak ni nga ñëwé lan la gaawé ma gaaw ah ibu kan di mo dundur sama ibu man waaw mali wax mu do meuna deg may wax ak yaayam mok papam ñu genn dima soto sen yon neeku ci suma wax ak sama jabar abib yoonam neeku ci suma wax ak sama jabar ibu kan yoonam neeku sama dom la waaw waye na joxuma ci ru bay won na mané tay dafa mag amna doole may wax ak bu yaayam mudi mo pagne ñu jël sama bagage sanni ko ci mbeddu jël na sama bagage nak genn nañ ma kër ga denkané na ko ci yoon bi légui nak dana wut nak dekk ci waye dogor nak ñom aduna ak alakhir na ibu kan fuma tek sama tank bu fa tek sa tank man dama wax lo wax ibu kan sax li ngeen lay wax ibu ñimewuko waye lan la man li nga wax dama do bayyi buñ la waxe yow du mais kon man waxuma deug waye malik waxuma deug malik degluma lo jotay binta ndjay bu mu la genn jotay wuñu dara ñew na bi ci goudi diko feug mu bañ ma ubi ma feug feug mu bañ ma ubi ba papa mo mu ju jog ni ma ubi ko mo ni ko ubi ko mo ubi ma ma dug ma xam ni waxi goudi baaxul ci goor ma teud ba beut set ma xeyni wana sama nek man ma joxe wo fi ndek ma wax mo di mo plan mali xamna sa diko ñu bokku nday ak bay kenn duma la jangal waye mali xam nga ni binta ndjay me yoro ko nang ko wara yore yoro loko nang ko wara yore bu la genee daño war nañ la genee mali ku yor jabar da nga xamni yor nga jabar waye mal da nga da yow lo neex rek ngay def yaangi ci sa nos gudi nos beccëk wacc binta ndjay mel ne mel kan lay nosam man ko man mal ya ko xam dedik ma wax nak fan nga nga mo sa gisse may nos ak ku may nos binta ndjay dafa mala kalame ak mali burul ben du ñaar yo neena bu fan yi neena nekkul fa do fanan wa dag ma deglu bu dag ma ma sa gisse ma nek salibataire man bama juddu ba legi musuma nek salibataire jabar lay tak yor ko waye jabar yu ma tak nga bëgg dox sama digënt ak yalla ma bayila fi tak yalla malik mëso doon célibataire waana binda ñay mi moy sa ñent jabar malik wacc nga ñett jabar te jabar ñett jabar yi mëno bokk bon kono binda ñay bokk wacc duma bert malik sa dara bert ma li nga wax man jaaxal na ma trop ya mu ya dul yor jabar yam non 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 ngay def non ngay non ngay atté non lay atté malik yow dal samay jabar yu moy wacc mom ngay wagn xamul luñ ma def xamul lo de way malik jigen ñent mëno bokk bon ñent jabar mal nga wacce li mëno bokk jigen na koy muñal ñu suñu ni suñu wën sa gënal suñu xel sa gënal da ngeen nuy muñal wa legi ma bon kon leen waxuma ya bon yow dama ni yow bala ngay atté da ngay nek ba gis binta ndjay ba nga gis ibukan bab sen mam ba papam nga laaj len lan la jott ak mom waye mal binta ndjay dafa ñew ci man budul benn du ñaar ma diko defal di yëkkat la mam diko jox te do ko yëk sax bu ñewé dama ngaan bu malik xamni ñew nga fi kon nak malik delul gannaaw delu ko nang waxtan binta ndjay nga jubok mom mëno am jabar ju gën binta ndjay de te man de wat na ci yalla bis bo ge bo baye binta ndjay ban paré nañ say affaire mëno am jabar ju gën binta jigen ñang fi am pagay wa lo deug la ñi fi am pagay ci li nga def sax waaw bo yéxé sax ñu tak la faf wa batay baxna man da légui nak dama la wara waxnal boye bo dem rek waxtan ibu kan parce que sama dom la sama nawle la bëgguma ag ak mom fima bëggul ag ak mom jaay na tay nak dafa won ni magna sol na sama dal mu jot ko daf may jaay doole len nak na la dina ko xamal su fekkente ni ki joxuma ci ru bay nako porté nako yobu ci yoon du ngeen fa ak bala bak mo fa nek nga wax ak mom man la du ngeen fa nako tan mom waye nak ibu dafa lay won ni la yaayam mag la yaayam day mag te amna yeen yo xamni dok dul bay nga diko yaayam ci kanamam dina waxtan nak ibu sobe yalla kan nga dem yow man tay la wara dem ngone kon yow bo fi yol duma ko ah mal ma telephone la wax la ko xana yow legi yow nak da nga am nax di legi yow ya nax naxuma ben yoon legi ma yelem legi nak duma def lo yegul dana wut nek dekk ci feñu nak neena moko don fay te man yalla xam na ni bama ko jëlé ba leg ni makoy fay ak sama xaliss duma jël jabar dekkul ko fenn mu koy fayal bopam kon mu yapp ma wax na neen nak bu mu fa nekké ba legi mom mo koy fay motax mu gënë sama bagage legi nak ma ngi wut nak dekk ci kër gi mo fi ngay wuté nak dekk ci mal te nga ñëw ci kër gi man damay tay lay dem ci dama ni fi minuwé lay dépa mënuma nekk fi mënuma nekk fi comme da nga demay mbal ko mbal fofu dama bëgg wé rek sambop leg na wut nek bu lek gëté na ñëw fi lek fi ci gëd sama lek xamna man fi ne duma dem ci binta ndjay sax di wax ak mom ndax ma ngi ci yoon waye suma ñëw dina fa dem duma yaa lebal ma sami waye malik nak bal lepp xaal fu la fek nga lebal ma lebal ma lebal bo lebal ma bo am bo am fi ne dama yoy dama yorul moné gëné guma xaal me do yag duma yag inshallah wér rek lay am d'accord ok ko xamni ki toujours histoire rek
yow sa jabar ji mu di la muñal guddi muñal becc rek nga melne tek ko fu kenn ko xam ah way mali jaaxal nga ma way bok ñaari koy dox de deug la te bes bu yalla sak ma sol sama dal yu fo nek na la fek lo nek na ko xam wa lolu wër way nak ñaar bu ñi and dafa am kuy tan nak jaay de defal dank nak lolu xewina ah ya ma deg lolu xewina da ngay bayyi soxlo doxi solo wa lolu mu deugal bo lolu lima fi indi moy nek la bëgg nek waaw am sa kër dañ ma génné génné binta jaay ma génné ak papam ibu kan taxaw nak dima jaay dol dima ni gor la def moy duma bi la ñew ci gudi ya sa ma fëgg mu ñu duma ubbi mom binta jaay ma fëgg mu duma ubbi papam génn mubi ma ma ngay diko laaj sama ndek mu duma saga binta jaay lool la def jël sama bagage tani ci biti bagage ya ma jël denkané légui nak may na ñew sét la ndax nek amna fi nga dëkk wala dit Malik Malik nit ki soko bëggé sédal ko jukkom soko bañ nga sédal ko jukkom yow réré wo kat ni Binta Ndiaye bañ la koy may man mi signé ko ñaan la bok lolu deugul bon nak té Binta nga bal ma sax jabaru jaamur kenn duko gëreemal kenn duko gëreem kul borom kër waye Binta Ndiaye woor na mënu wéel jigen yu bari mo leen gën té lima lay xamal moy ibu kan mom ngay waxet ibu ngété mboorum yalla ñi doon ci sunu tuddi ci la bok bon nak lima lay xamal moy yow yaay and ak dal té nak yow bo génné yow soxna nga fam té takali ko gulen wa dama ni né nak né kër gi mo fa doon fay lu yass bam fa dëkke ba légui makoy fay ni mo doyna sëk jël sama yass ba sandi ko duma fa duma fay rek jigen la may wax papam dima saga paang ci bom waaw man nak dama ni jabar dox sama digënté yalla jabar ju bëgg dox sama digënté yalla ma bayila fété yalla xamul mo fi ni ñew mu pour nga dima xalé wala nga dima firi sama jabar ju baax ak su baaxul mal ko na xam may faan ak mom may yend ak mom sa jabar nga mëna xam way sama jabar mu mel xamoo xamul luma leegal bu fekki fi amna nek ngan ma amna nek su amul leen nga xam ko mu ju ko fenen wa deug na la man nak fi mu ne kër gi tané wol ci guddi bu guddi la fi ñew légui dal limay def bu ko mborom kër gaay fi ma woko laaj ko très bien ba xam bu fekki amna nek légui du wax lool rek la waye wax balde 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 la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam anka di attu kamen fofa baba sena eh kabira yow xam nga lay xamal do bëgg nga wax wala li nga wax man degguma ci dara dara la ci deggu yow yow mané yow yow da nga yakkar yow yow lan la nga moy moy borom keur man ya ñaari la wax na yow ñoña yépp la wax ha da nga yakkar yow lan la nga hi yow nga ma nek nga nek simple locataire mo wax nga wax ha fo yakkar ci lolu do goudi do beccake ci fadjar sa sama deker mu ngi ne law ci biir ye ngi togu ye ñaari ngeen nek lebu bismillahir rahmanir rahim da xam nga may wut rek xam nga lu ma lay xamal dama lay laaj xana locataire mom du nit comment min mi anda nan mi anda de xam nga lu ma lay xamal droit bi ngeen am ci keer gi mom lolu am sunu xaliss la ni fay te xana yow nu nga yeb ñi nek ci dekk ci kaw misi goudi misi timis misi capsan kenn du fi nelaw ñi dekk ci keer gi yeb di liggey ñep dañuy bind ndax goudé teud man awma radio awma télé awma fil awma dara am sama gandi waxtana mo yoro ngeen bare wax ñu ma ci ta jam bela eh koto on doli ka non non on and ni lan koto ma ta sama pa man mo na ma ko fende non ndjay to to merci sama pa to la la no hew xam nga lumay xamal balé nit boko yoré tay and ak mo nang ko yar sa soxna ci yarlo mais mo lum wa ayu wa mais ali mo ayu wa ñun ñu yor suñu xaj di fay yor suñu kër di fay mu ñëw ni simple locataire nga ñu wé sama gan salam aleikum ma aleikum salam dama bëgg nek xaaral ma wala borom kër gi mu ñëw attaque ndigen bari wax té xaanu lepp ñi nek ci kaw guddé ak bëc ñi mi ci kër kër wax la dama lay xol bu leen ñu fonto dañu yor suñu xaj di fay mais fi kërëm la ah kërëm la fi mu né locataire sama xaj wax mako sama male male xolal moy borom kër gi male eh xolal male bayil mu di fer non may ma rek xolal bayil mu di fer may ma rek taxawar may ma rek male lo ñe wax mako sa lu ngeen bëgg wax ngeen mako mais da ngeen dag sama nelew sa ma ngi won nelew sa ak seen ciow bi lolu li nga wax ni bu ko waxon ciow du am ki sama xarit la waaw ñew na ci man bu mu ñewé neen dafa soxla neegul yass waaw mané ko man day wooruma ba xam amna neegum nit waye xaarama wala borom kër gi lolu da lañ wax mu ñew attaque fu lu nekk mu wax lako dafa soxla neeg lo soxla neeg waaw wa amna fi neeg waaw no ma bayil mo di fi non jaay non ba taxaw rek ki ma bu ma mu ma di ko mom ba defal nank jëkërëm yow li nga dégg ñom fi jëkërëm sax mo am problème mom ci mom ro jëkërëm do deglu ko rek légui du am nga dé am na légui wa mé légui wax la mom amna jabar dédit amul jabar man duma lu ki ko am jabar la wa lool mom fekk nga ma wax ko ko paré mom xamna ko
wer bi ki nek bi ñaar jooni ñaar jooni ñay deeng ko ne ñaar jooni lay lay neeg ndox ak courant ci la bok dedet bokku ci nek kessa nga fay ndox fay courant ya fiar ta bop ndox ak courant wa legi nak wa legi bu baax legi reglement legi leg nga wax rek ma legi wa ye xam nga sama affaire wa du man nit chaakan xam nga la kat amu chaakan ye xam nga lolu baax ye xam nga man awu ma chaakan dama bëgg ñett wër la laaj avance té wër bu nek bu déwé le 5 nga fay ma sama xaaliss boko mune ma jola chaab té yow la jox chaab bi ye ya garantie boko mënul lolu ma sama principe légi lu mo waaw légi mi mom kay légi dégg mënuma la avance ñett wër ñaari wër la ñaari wër ñett wër yi ben ki bëgn na lo ay ki bëgn na dekk wa mais xol ñaari wër mal dekk bu fekk ni ngay loy ñaari wër ñett wër ye ben la mënuma la fay ñett wër man aw mako ñaari wër la muy ñent ñaari wër la bala jeex ma jox sax ah yow la sel de ma yow la xam de wa mais mu mo yor xass liggey xassam jël man waaw lolou it ma wax ma légui ma jël xolal wala xolal saxay signi ñent juñu ko ñaari wër deux mois ngi non ñaari wala légui ye ya garantie bi bu delu ciabi amé ye ya mara delu te yow la jox sama ciabi sam tabi nek yow yalla ko jox mais wax ko tam ni ko ndaw ci de am ak mom affaire jabaram la bu mo lay jox la sa jabar xam nga location yi dañu am droit ci kër gi ndax dañuy yor sen xaliss di fay du nak sa jabar ku ñew rek mo di le problème lolou nak da nga wara wax ak mom nak sérieusement parce que genn wal gep fi kër kenn nga tu fi dekk ndax sa jabar na nga wax ak mom nak sérieusement mom amul jabar non mom amul jabar wax nañu lolou kay jeex nañu legui kay legui jeex ma fuma tek mu tek fofu sama jabar wala legui jeex sama jabar ak man ñoo bokk kër gi wala legui demal dina ko expliquer legui demal wa wala baax merci jeureuf bo ma tar kon may def dama jël sama bagage wa baxna ban kay finance lay def wa baxna ma ngi toltalane bo bolay wa man dem mo fen may lexar waaw may lexar may dem nang ma fi xaar parce que genu genu bu soba yalla ma ngi fi jël wa koy ndjay jeureuf wa baye fo solo ni jëm ah man kat binto yalla defal luñu sutura deg na dem ñu tambli ni ñu joxe suñu pension yi commencé nañ ko fay deug la man dama bëggoon nak ñew séti mani won nak bo amé ñen fuk nga abal mama passe ci dama ñew ku ñu réglé xaaliss bu borom kër gi parce que dégg na dem la koy laaj waaw waaw ma ngi lay dégg sax mu naan dana fi ñew tay yoron na fi ñen fuk def fuma ko fassati sax sétal ma bala mo am ngi ni dégg na la mu naan dana fi ñew waaw loolu la waxon di am mu ma dem te ñew bo wala waaw demal te ñew jëre jëf waaw sama dal yi assalamu alaykum wa alaykum salam yaay boy ibu na nga def njaay wa yaay yi nañ len ni ay bu sama dal yi lay defal rek sa dal yi wax yi anam ah ibu dal yi mo ñëk dag di dama la ko wul rek na lu xewati ba jam jam rek yaay dal so bu leg ma ci dëkk bi lijeenti rek ba yalla mi dara teewul sax sotal na mbir mi amna liggey liggey ibu sa ñang mi nga def ko nan yaay jang yaay ba kañ ya xana gisoo li ngay daj ci biir kër gi ak misère bi la sama papa teg fii ci biir kër gi te yaa da nga war a xam ne man tamit dootuma xale mag la fi mu ne nii ibu li nga wax dëgg la waaye da ngay xam lenn naqar bi nga xam ne maa ngi koy daj ci kër gi yàlla moo moo ko teg yàlla moo ko teg nag dina ko teggee ak nu mu ko mën a teggee waaye yaay loolu dëgg la waaye mu ñor rek loo gis day jeex looloo tax ma fas yéenee fas jom liggéey ngir dimbali la ci biir kër gi yaay te ëmpale woo sama paap fi la taxaw ne dogoo na man àddina ak àllaaxira waaye doo ko topp ndax sa waajur la loolu yëpp dëgg la yaay li ma bëgg mooy nga ñaanal ma rek ndax bëgg naa bés bu ma yàlla dimbalee ma takk jabar indi ko ci kër gi mu lay dimbali ibu maa ngi lay ñaanal fu ma toll saa yu ma jullee maa ngi lay ñaanal dama lay xamal lenn rek bunt boo fëgg rek dina ubbeeku ndax muñ naa lu doy noonu ci sa kër baay bi ñaanal bu baax rek maa ngi ñëw dem fële service su bële dafa am benn dossier bi ma fa bëgg a déposé ñaanal bu baax baax na demal te ñëw baax na maa ngi dem yàlla na yàlla defal sa yoon Malick da tey guddee na trop bal dee naa def tey sa nu nga de benn bi yaa ngi tëdd fii moom kañ la daan guddee nii moom fële yëpp nag day guddee nag si soo barki dembaa tey yëpp lay guddee guddee na mais dama waxoon nak mu ne lu mu guddee nga xaar ko fii waaw day ñëw garaawul maa ngi koy xaar ndey jóg man dama bëggoon dama am a waxtaan tuuti dama war a waxtaan ak yow Mbaa Diam
jam kessa jam salam rek ah xam nga ni rek waxtan digande ci gëna goor yow lay deglu té man bi nga commencé ñëw fi ba légui dama la nopp te dopp même buma teddé sa ñëw rek la xalaat mënu man la léw tanku nga né té lolu sa dina la may xal lo ma laaj té jara nga ma lu né jara ma jaar sa sama kër ma jara la ko paré nga ndax doyna wa wa wandanga yottami xam nga luma lay yeggal sa toutay ngay niro ak janax sa dar sa yepp tout bo and touti yow na la won malik bu ñewé li nga wax dina ko wax yow balde luma lay doye wa mel lool abal de mbugal dafa lay lool yow yow koy mbugal tek yow te lool mbugal e balde jogal ma yax mëna mbugal wa mel hola balde jogal wa handan kare wa handan bi sama bela ma yeen accu nga di bu hal da ko la ilaha illa moy yow ay man ma waru di gis nga ko de melni souri ma wax man na man mbeugel ki lan la ko wax yow ma ka def sax man mi tojul bopam mu nek fi nan dama la nop assalamu man balde midi jowo juba jaata ya melni ah yow xawna merde dama lay tagge mom ah yow ya melni tay da nga gudde ma ngi ci rosso yow xam nga toujours man ni lay mel duma gan ci yow jabi ci balde balde mako jox ye tay rabbi baxé dik alhamdullilah sa balde mi lu na la de wa ni jaay lu na gudde ni chéri koko lijeenti rek nak lijeenti ayo tam ah way boy lo jide lijeenti rek lijeenti becc xam nga na gudde gi mom yagul dara man nak lepp lu may def ci yon la ko te lu mu gudde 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 sama xel ci yow nak ma xam lolu na nga def na def nak ana sen wakk ñepp nga fi ana sen jaay ma lay jëru mi nga fi jamm rek bu tax gisuma la dem demba dama amone xew nak moma téré ñew wana ni jaay ciri koko man ma nga ni jaay sax di gang rek pour nga doon sama ni jaay xam nga luma la yeggal nak mu nek ni luy jot na ginnaw de setan waxul deug nak way yak nam xel yo xam nga malik ba sama jëkkeur de baye ma xale bu tuti ba legi ko am ñaari at bo ba legi sama ni jaay may ma jam yo xam nga na umpul la na keur gi ma dekk ni bu nawete day taaj lolu tax sama nijaay nama damay del keur gi jaay ko jëndal fu bax li nga ñew nak dima bëgg nak ma am ci yow wolul te nga ne di ma tak may damay ma yëkki kreditu keur gi jox lako bo ba leg nga na maam bu wër de ma takal ba leg dara amu ci koñ bi yëpp nak sédal nañ ma ne ndey jëf de kreditu keur dama ko jox fara mu jaay ko lek xaliss bi su suma sama nijaay may ma jamm te man bëgg ma soir ak yow ci dara xam nga sama nijaay neexul dara leg nga dama bëggoon bu fekke jaay nga keur gi nga jox ma xaliss boko jaayul nga jox ma kayitu keur gi ndax xam nga sama nijaay deug na li wax kon lolu mo lay indi tay waye man indiwul baña andi sa keur go mo don jaaylo dal jaragul mo lay indi tay ci man waye man taxuma la jox tax nga ma jox kay non dina fi ñew ta do wax waxi keur wa deug na li nga wax seen jaay neexul dara wa waye mako gëna nafer dara te xam nga lolu man xamuma ci jaaxal keur gi bu neexona jaay du gën mako jaaylo kon yena ko jaayal seen bop ku neexuna jaay ngeen mako jaalo ko neena ko jaalo sen bop waaw dañ mako jaay jaragul nak te munuma pogni ni mbama forcer den ko jaay damay naxante ak ñom dong buñ jënduk keur gi fuñu placé baxul placé ndox la lool waran ngeen diko jaay ku koy jëndi dama lay ba nga gisul ko sa bop ñet nit waxal lañ ko kenn ku nek da nga xacc amna ko xam demone ba fayma way di ko xacc sa ti guddi waaw bokay jaay jarul nga delu ba keur gi ma delu ko sama ni jaay waaw legi amna koy waxal ah amna koy waxale gënaaw suba dina ñew sert mo fekke jarna xayul bu jarul ma delu sen kaytu man lool la bëgg bu jere jox ma bu jarul jox ma waaw legi nak affaire tak ngay wax man lool dama lay tak sama waxi demb moy sama waxu tay su neex yalla bu wëru de bra la 5 bu neex yalla lepp lo xamne li van sama dignité na la ko may tak la ngay sama jabar mun mako passé lool la man de ci lool la basé motax bu ñu waxe rek may neppal legi dina jox 300000 francs yi nga waxon ni bu kër gi jaré waaw ma joxul 300000 francs même bu kër gi jaru na la jox 300000 francs nga jënd or yi nga don wax waaw lool de lool de la don na la lo bëgg di da ngay francs xana da ngay francs day dibi lañu leer wax bof noy def da nga ñibi ci guddigi heure bi da nga bayima dem rek da nga nan fanan lo jël ay malik wi ah malik wi lan malik ko la bayima fanan ni rek tay da ngay fanan de ma bëgg français ak yow do nit wa kon ma fal fanan bok dem ah ma fanan ben bok demal jënd di bi tay tay malik ni may def jëndal 5000 lu sedd nak lu la neex jëndal na ñaari jooni jara xara bu jëre bërsi wa deug yalla
Vous êtes avec Régine là? Man, avec Régine. Comment madame Tanyango? Nalé Diaye, wow. Wow. Alhamdulillah. C'est bien que vous bu boole no ko lama la waxon kon nu fayma waye jugal li nga demal ma ci tuñu ne sama yaay ni na ñew na bi dafa soxla xaaliss damay genn sama marché ni teel ni jël auto estam lo wuma la nak dama ci limu ñew legi ya da xam nga ma ak estam nak man la wax lo ben deug ci estam nga deug bo bayil estam nak da nga ñaax sa bakane wala ju sank la lu leer la la wax yaay daal gis nga asu yaay mi sa yo ko yone mu jaar local lui local xana ko ñu pap ci fiël dekk ci togn bi lié ben négam fofu la goor ñi jigé ñëpp di la jollo sangol di naan attaay té mi ngi nak pap ci sa gaay naan da koy doxaan diko wéddi asu ñay lo la fi bayiwon pour nga xolama sama kër bi yaay bu la farfal wax rek nga gëm da ngay laaj ba paré deug la farfal duma moro mom tamulé nak mom comme ni rek sa yoré bu ñëw mu nétal la mais lamay def du la ko wax wa demal fi mu yëneñu demal ba ñu fekk ni ci kër ma li gën say affaire yo da wéddi fa wéddi dé way yow nula xam lo local ak pap cissé ak demba ndjay gis nga yaay barki dem ci goudi bing ma yonne boutique ba man mi ma len romb mok pap cissé ñu naan dañuy dem restaurant réré yeen ñeppayam way dina li gën seen mi yow seen ndjay di yéwo yow dina wax ci yeen ndax man sono ngeen ma trop di daw goudi daw becc ndax yeen tay may len ma jam may len ma salam di mo wax yu kenn xamul ay local yu kenn xamul ci bir ba sa ndjay jog ngeen day yeen ayam sama man na ligey man ken diko diko dundé kudul man sama djabo malikum salam wa aya nday ay way gumel nday na nga def ay gumel na mon nan nday mala raw gumel ngayangi ni wa nday lima la woyeb yow mon lo fex sax ba woma ay gumel bul wax lolou gis nga kérok lati sek bay fal munema yag mo bokko nek milan wa woyou gumel na nga def jeubati mom yo yor bonté xalissa mom la ko jox ay gumel na mon nan wa nday yamel ni mo yo gis nga may xolal buma togn nak way ci loone ana musa lopi eh yow nak gis nga do changer mukk nak demal ak dal ñu xaw man mo luma changer mo solo plafi baye won di nay waxuma lolu wa nak affaire yi nak ça va très bien assalamu alaykum wa alaykum salam adjar ñu ñay sen la ñay sen sama jam ni la bokk sen ñay ma ala wakir bi baye ko do ñay ndila ñay sen ñay ku mel na rek ma ngi ni ñay allahu akbar ne rek ndila ñay sen na rek ndey sen moy sama xel bi ndey sen mom la li wottu sama la koy wax deuxième fumu deuk xana deukul ci koñ bi ci ndagalu ñet neewu ci xana ndey ngi fi ci sunu ginnaw won la jëkër yi gañu won am na legi ñetti at le nakal la ndey sen dik ci koñ bi te ku mel ni te musu te man mu ko xam ay yaa lu tok rek wax ma yo doto yaangi ci diaspora bi ana wa kër gi yeb wa ndey lu bes yu gis nga ko ni de andey daan bu gona sama ñew nga ma allah ji baangi ni xam nga yak yotam buma yakamti na def dank rek mo lo do yakam tan yotam de ñet ak dafa doyu waye nak bi gor gi gañu legi yagul te xam nga dama koy joy ba legi man la joy nak say rangoy na warna fer nak waccan na la fi lo fer say rangoy wutal jekk nak te say moy deug taru jigen say xuma lol marchandise yoy man la yow nak nday say marchandise ñoy bu ñoon xam nga tay ma wola motax waxuma lo gis nga ma yi ci may jara la ko jele da sa xam sa marché conteneur lay ñoy tek sa may jara te may jara ñaan tay ko te may gëna ñaan xamuloko waaw xam nga dëgg waaw mom ci mom la jëlé yépp daal mako sama xarit yi nga xamni ñom bu ñëw dama lañ jox marché ñu jaay en gros su fekké soxla nga itam ah waaw jëlati uy ma xol yi ay jëlati la jëg ko lay ay simis Allah ji la yi rob xalé yi ay rob xalé xam nga ni mala ko joxe rek ni ay lan la wa yi ay simsa allah jula wa yi ay dara dalil la yi ay dara xale la yi dang ko jox lo ci soxla rek xam lo yi ay ki la yi ay dara dalil xale la wa yoy beug na ci 2 douzaine 2 douzaine ah ñu ragal mëno jël lek ah yaaka nga di nakki
yow tam way ndey da xam nga sama bi ay souhaite mal wa souhaite may baxna ci tangay dindi ensemble xalé yi mom djegen ndox ma souki bi baxna ci tangay yi ci ensemble xalé douzaine la ana lepp lay jël kon yey souhaite mal de tamako mo rek mu xol lu ci fakh la rek may jël rek xam nga tamon yow xamone day nak yu def ñaata la ba xam nga nimu daan demé rek yow tam day ay bu mel yow nak mën nga sax ju doom wax prix yottam lu ñu nek ay doomu netam lepp des fois dem wax prix nak way ndey xam nga yaay sama way té avant tout dag ma daan dimbalé ba dara dul dara kon nak mënuma dem té ba yalla dimbalé may dem way di ñew di la wax prix yaay sét lu la neex nga fay so fay baxna so fay baxna té yaay sama way yow daal mën jax mom ñu rek mëna démé den day way xana ñu mëna def na légui kon dina xol da xamna dina ko mo lay jox na mo la joxe mom do mer man xamna lol te wala 300 bo bi mi ci yoni mo joxe 300,000 ndey no def rek baxa du mo la wax da lo joxe rek non la bi ji mi ñu amna yum lay jappal yo xamni surtout la ci def wa day ñu bi ji surtout wa mi ci yoni dafa ñewagul te bëgguma sama ñaan ñew ay bukul doray yu mak yépp ñew na ak ñaari lam amna yo xamni en tout cas dal ba lolu 800,000 dal baax wa xamale da waxtan mom dafa noppi rek lan la da ngay xaar garem kon bëgg ma ngi ñëw dem xamna sama toga ak fi neexu loolu na lu yoon mom téwo ko ci yoon mo man bi da ngay bay après won da ngay baye xalé indi lako wa xaar ma yobbu ci tuti rek da ngay am lu jël baye xalé yu ba xalé dañ la indi ci dess neex na da nga jël yu ay ci rek ñu ngi yobbu ni après xalé dañ la indi ci dess ci alé mi señ ñay sen mo ci won rek man la xamna ci gatchel ma rek nga ci loxo ñap fumu dekk dimba wama fumu dekk ci sunu gannaaw la dekk waye mo nga mëna waxtaan waye ngay sévère né lo sévère mo gis mo jom di wax mo gis mo jom di wax mo gis mo musulo gis tekko bo gis mo ko tek bet mo jom nga naka lay wax dama mo ngay di nga jom waye jamal waxal ma ci rek dimbali ma lillahi wal rasul amul jeuker amul dar dimbali ma tak wax bu demé man waye dimbali tima buma tek gatchel la wax luma dimbali ci né man sama xarit dana ci duggal nga dama jox gatchel mali ñay tak jabar ak fasé ñent jabar ma dila duggal sama ndeysene muy juro munta ne ndeysene dafa 10 atun loko jëkkal ji mu amone xaj lako fi bayil du mo la ci duggal waye dama ni ken atun ken yalla atandi waye ki wat bo fexé bama nek sama jabar dara ji rasul allah nako tiyé fukki loko te duma ko ci mukk dimbali ma waye bayima rek ma demal fa sa mbop demal fa sa bop kon da nga demal sa bop du ya bëgg demal sa bop tan nga wax ma ko mu dekk muy dekk ci ganna imul bi ci ganna moko mom bu mel wuy ma nak sama xarit mo fexel bama jot ci dara dina fa dem lu ma wax na ñu wax la ma dem nga demal neel waw waw leel ma sama ma dem ba dem bank di lo du limay waxate yow di pass la jël mo gaaw yé bëgg sété ngo ra té na lebal ma jundi wa pass taxi may di bay waay ma dimbali ci la yor di xass la jël ci jox la la dëkk xéfa nga yor xéfa bi di bu mëna topé mu jeex may dem té ñu fa la jaar ñi xalé jël ko yobul ko ko oui ni ko mëni gënaay fofu waay ay mo dem ni dama gënnon sank yu mba men geej indi na ci ardi man ke man ko jël ma togg ci nga dox tebe stan gu mel gënal yak fofu ya tata gu mel dafa ñu ñew na bëkk dem té kon ba jël nga ma dal li ma la ñaanu jël ma dal nag de ay ya bi pa yi fi goor rek la indi li dal la ali mom li ci dess dama ko jaay en gros waay ay bo dé jaay en gros tamé do ñu ci jox ho lena dina la jox mais da ngay xat benen yoon bi pa yi fi goor la indi ya xam nga dimanche la sama reception xarit bobu magu te il faut ko ma ñewlu ci benn bu ci am benn problème dina la jox lu jënd yow ser nga rek fo mu sa gisee li jigen diko sol wala commencé ti ngène contraire bi nga wax dé commencé ti ngène bu leen andil benn wax ya ki dafa mëna wujjé reception ma dina la jox xaaliss nga jënd li ngay jënd yow lo bogué dara wax ma bu leen andil benn problème yow loy laaj rek and ci tank xol ni nga mel wañu ma tangu ma xol waye ni nga ñaanale suñu jëndalé alène rek sa xol bi da ci bon lan la yow nga rek la sa bokk deug li ma la wax rek la sa bokk aji sama sama yaay limu wax sama xol sedd na dina ma jox koku amul benn problème yaay baye ko rek mom muy wax waxako ji day wax rek salaamaleykum maalekum salaam maalekum salaam Ça va, bonjour. Ça va. Ça va. Oh ça va ça que légui fumné ni sax dama am promotion bu bess non ah bon oui
Mes félicitations. Ah, merci, merci. C'est pas possible. Promotion baisse, tu l'as n'est que beau boulet qui n'a que Camgré. Il faut que qui a vérifié, il fallait y aller avec les clients là. Tu jures, ça, parce que les médias, tout est bonnet, tout est. Ah, waouh, moi, t'as nous gagné, c'est. Ayomi. Mais n'a que les médias. Moi, les gagné, qui serait. Je ne sais pas ce que je veux dire. Hein? Avec ce sourire, vous rafraîchissez. Mon est dégueu. Ah, non. N'est-ce pas? Aline, où est-ce? Aline, elle est venue à la maison. Ah bon? Oui, elle est venue à la maison. Elle est venue à la maison. Je sais que c'est ce que je veux dire. De temps en temps, il passe à la maison. Ça va? C'est ce que je veux dire. Ça va sinon? Ça va bien. Ça va? Nak activité? Nous sommes venus à la maison. Ça va très bien. Car on a vu en ville. Bon, gay, vraiment, mané, quoi la grande dame là, hein? Bon, maintenant, mangez déjà la pâtisserie à côté là pour dire le soin de qui? Ah, il est temps, quand même, boss là. Ouais, le boss là, y a boss lui, y a boss lui. Mais ney, faut me dire, demain y a comme tu trouves, demain on remonte à quoi? Ah, hang, s'il le nomme, dans la promotion, baisse les gars. Bon, les gars, ils barrent. Ouais, effectivement. Ah, maintenant, mais les femmes. Lu ma fi indi dal bo bo legui nak nday am lay wax deug sama bir xol la sax ma bëggon la ko wax à chaque fois xawma numa la koy waxe té nak ma décider né na fi jaar nuy la wax la ko té muy lu deggu ci man wa lol lan la lay xam nga gis dara bëgg ko yalla ko def té yow wax dëgg yalla mala gisé bo ba léegi dem la bëgg suma sañon dal lay nga nek sama jabar jabar mom la bëgg xam nga fu mu ni mag nga mag la dootu ñu xalé lool mom dëgg la waaw té it dégg na sa wax ay lupi da ngay xamni sama jëkkeer bi mi gañok léegi yagul té xalé gi mi suguñ seen bañ tay dañ koy joy ba légui té wax dëgg yalla man mi dégg jëluguma décision sey té bu non sama sago xam nga bu mu sey ma sey la sey bu rafet mais nak sey dafa nek lo xamni il faut nga préparer ko et sincèrement jëluguma décision sey légui dal nga djéggal ma nak bu ko jappé dara bah non vraiment je suis désolé dal c'est pas grave xam nga xeyna bon après mon ñëwaat quoi ça dépend xam nga dina mom assalamualaikum mom sey dafa nek lo maalaykum salam Sen. Bonjour. Non, ça me Lopi. Lopi, la ref. Ça va? Bye, vous l'avez. Merci. Sen. Bismillahirrahmanirrahim. Sen, la ref. Mbaye, vous l'avez. Yangi Sant Yaluba. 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 Li lan la ci parfum det buma ñaawal nak parfum ke fi la fekk ba non ben day may ni rek et tamit une grande dame comme toi hein nek ci dëkk bi ñëpp xam la hein amna ñoo xamné bala ñu dugg sa kër dang leen di sagg quand même day mais ñu rek fekk fi ay nit bon de nga mom salam alaykoum wa alaykoum salam commencer wax ju bari ak yoyu mais quand même da dang mais monsieur lopi oui fi du sa kër fi sama kër la c'est ma maison wa d'accord day c'est bien vrai kuma neex la fi entrer c'est bien vrai mais dama la xam lolu tax lolu duma am sañ sañ wax la lolu hein mais yow monsieur xana yow jangou école amo correction jangalou le luy correction luy lolou han luy lolou moy xamou bo ñewé kër jamm xamou no wara togué no wara waxé bo ma féké nit xana correction ñu sel costume koy wax han ñu sel costume wa sel ñu costume motax ñu am correction sa waji mo sam xorom mais ku sam xorom nga non mais c'est pas ça bo fi ay nit di waxtan mais la moindre chose mo nga xajal len sax way ni nga mëna fa non ça va lay c'est pas comme ça mais c'est normal han on sélectionne les gens day quand même Sélection, équipe nationale. Au revoir, au plaisir d'ailleurs. On se verra le week-end. Merci. Ça va, Jimon. Mon sens contraire de l'or. Oui. Voilà, Gref. Je suis là. Même mon sens, vous faites qu'il y ait de la 7C. Vous avez dit que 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 way xam nga ni ki sen xalé waccena bopam nak waccena bopam mo yakar na lu fulawut ñak na wané na xana yi ci lay gumel joxon lu ba yi gumel andi won ci la bu légui nak duma leen amo xass am nga xass tabarkal yalla nako yalla yok da ngay fexé nak bu gumel delo te xamna yoni mu won la yoni gën and ngay jënd ñew di jaay
togay amatul ñeppay liggéey fi mu nek ni Malik man sama tank dafa 10 sama tank dafa 10 waye li nga déc boy ci jël té dara du ko remplacer bu yagge day jeex naw def may ni rek man nak kérok xamna ni da nga ni ko ñak a yoral ba mu féké kër gumel ti tanké ma jappone gis luma musulu gis musuma xamni mukk jigen ju mel ni yow mas amna ci adina ba ma la gisé dama ti du tiaxan jey yu ma la dama la ben affaire gis nga nit bokay wax wax ko lu nek ci mom lo xamni bu sété bokum gis ko ci mom c'est la sama ndax li wax deug lo le jeyuma la lu yalla def la dañ nan kar kay te nan yalla yalla xeb dol ñu deug way na jigen likoy mot deug deug likoy motel ba mot deug deug mu mat nek jigen moy borom keur te gumel na ma fot barkal sa borom keur dafa genn adna bu bak leg yaangi tok mat na ñaarat amo borom keur waaw may tok na lu mat ñettat amo soxna ganana gumel sa genn walu gumel di sama rak ñu bok ndey ak bay yaakar na ni soti ak def ci maniko na ko setti bu mo joxe cadeau mo takku mi sama jabar passé na nak fu muy bëgg may gis nit bëgg man passé na fu muy bëgg may gis nit bëgg ma la gis bëgg la tayit nak limay gis jigen ba bëgg ko jigen ñep amuñu ko jigen joxo gis di nga tok fu kete gërum ba ñaar fu sokku gisat waaw lool dong mo fu indi sa cadeau lay deglu li nga wax mak la man lay jëri jëri rek li nga wax deg deug la tayit deg na ko ndax jigi taw jigen moy sey waye limu la bëgg xamal moy sama jëkkeur bimu gañewu légui dafa yagul té xalé yi misaguñ sen bay té man mi sen nday damay joy sen bay ba légui fiñ ton ni sey nekkugul sama xel ma bëgg nak nga jéggal ma rek lool nga wax dëgg la waye xalé yi misugu mi sen bay xam nga tax misuguñ xam nga yitu tax misugo sen bay amu bo benen jëkkeur bo amé sen bo amé bon jëkkeur dal jox la ñetti fan nga misku di nga fatéké sé xalé yi bu bës bo amé borom kër ñetti fan ñu mis sen bay da xolof jaay na ne ku dul tax do xam fu dekk na legi nak deg na nga ma yaram suma deme dina waxtan ak sama xel baye guma le sama xel ngi yow bax na ngay sen jeri jeri bu mo del sama fi illa salte salte man bala ma de rek aji mbey ñu jël dit bu niin bi ma alaykum salam day tata gumel na def ay tata ça va nu mon na la la raw togal na def ma ngi ni rek sama yaay mi ngi fi ci bi la na te yow setu len ma ay tata billahi yaay yaay boy wuyul na la wati ay tata gumel nu mon na la de e ke namu le bu ngeen mëna mon set ci ma billahi dimanche la non dafa yoon na ci ma ngi ni rek Ça va? Ça va, non, là? Ça va bien. Ça va bien. Ça va Ça va bien. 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 Ça mo neena ma sax jaar na fi wa jaar na fa tek andey nak dama bëgg nak ñu waxtaan nak ndey xam nga ni nak ba nga li nga tok yag na ñet ati yalla yag na te mari sama jammel neew na sa duma ci dugg ndax wax de yalla mal fassane ñent jabar waye watal na ma ni changer na ba mo tax ma ñëmé ñew ci yow wax ak yow ma bëggon nak ndey nga dugg sama jammel duma la nax na am ñu neub su fekete ni sa am ron ben changement bu mu def duma ci dugg waye wax na ma lu leer ba ma gëm lool motax na mu bëgg waxtaan ak yow pour nga nangu da ngeen sey ndax sey jaam yalla la bok ah gumel yow day xam nga fiñ toll ni sama xel wax dëgg yalla nek lu won ci sey nga xalé dal dama leen ñeemantal may gumel luma lay def gudd nga bu mënu mala tepp gatt nga mënu mala duru te yi sama digënté ak yow yow xam nga ni dépassé nañ ay xarit lool dëgg la ay doomi neel lañ waye ndey da ngay dal sa xol ndax nay tam nak togay bi rek da ngay tok ba kagn nak su dikal ne lawna da nga wara sey nak ndey yow tam waye do tok rek fo nga sey te malik mën na la yor lol de deug la mom te man mi duma ko setan tam ma xam ni sama nit nga te sama waxe yow de nga ciup nak yewi waye dal dinem do na la torop la man ko am din rek la soxla man la dine mom taxul ñuy wax mom malik mom dine la am ba mu doy lima ci doon tiit yëpp daal waxtaan naa ba lépp dañ na duma la ko ndëm ndax bëgguma nga dugg sëy ba ca biir itam ni jigéen baa ma ci dugaloon lu leer laay waxante ak yow leer na ma ni bu la takkee dina la yor dana mën a dana déggoo xale itam ndax moom xam nga ni moom farceur la moom moom day bi mu fi ñëw toilette bi mu indi sax ak parfum bi kooku moom bu leen boole toilette rek ak jaagal naa la loolu rek mooy affaire loolu rek na la bëgg xam naa ma loolu du leen boole moom set yam la commencé moom te xam naa di ngeen mën a def kon day xanaa ñu def leen ndax xam nga mag laa
Sintoni amna droit sax mais sans bop waye comme ko dama am ay kilifa légui dama waxtana sama yaay waxtana sama nijaay xam nga mënuma ñaan luma bañ lolu deug na ma def lool rek mënuma gatt ko defé su waxtane sama yaay sama nijaay paré bu ñu ñëw ñu may len jabar ah baxna kon ma ñëw def mo len ak waxtan ak mo na yow li rek la fënd won affaire ma rek mu ngi indon ma ñëw kon mu ray na wa ka sen ma ngi def wa ka baxna jëru jëf way jëru jëf yen ak sen yaay bolno ak yeen su ngeen gije gisee ma geje wax ak yeen dama yaakar ni legui mag ngeen dotu len xaar ken ku len di yedd mbaaju len dum du ngeen ay gone ay magu jëm ngeen war ngeen wara juba bok ndey ak bay wara nek ben ngeen na ci keur gi nak di xiro ak ngaayo ak xulo te man bëgguma ci door ken sen xel nek sen papa gnaaw sen papa nek fu may sen bay man te yeen ken ku ci may jëkkal nga sey ngeen ko rek légi nak ngeen bëgg nak ci kër gi wara san yaay nek ngeen war ko wutul lepp lu fa def ngeen diko def bu tukké xélem dal deful len ko bu fu tukké ngeen ken dig na di ngi tej kër gi soñu doxale yi fu nek ni laaju ma ci ken xalaata yow fan dig na da ngay dem local xawma kan moy dem local yow wala mom tonton ki mo dem local mom mi fu local nak yow yaay dem local mom neel daf ma gis mais mom nan la def ba gis ma xam nga mom fièvre la yor parce que waxe sos lay def mom fimi dem douma ko wax sama yaay ben affaire la li wax legui lajoutuma len yow ki sa mak la jox ko ci ru mak mu jox la ci ru rak mu yilif la te nga nangu ñu yilif la aussi est ce que amay deug yeen nga def ko comme sa rak diko muñal ñu bok ndek bay mag rak non lañu doxale waye bu ngeen bok ndek bay melni ay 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 bëgg nak ay non du soti legui nak jël na sama décision suma sen yaay kalamete gi nako digal yeen keur gi ko gënati goudi mba nga doxé ci mi sékkul ci keur gi dina ko digal yow no mu jité nak buñ ma kalamete yeen jeexna do la ngeen dem senum assalamu alaykum assalamu alaykum salam waaw señ jaay iman iman ñaan bismillah tok len way ngeen ma balak de bal len ma ak nak bu bare bare lolé amul ak yalla mo né waw julit yépp ay mbokk lañ jërëjëf rawati na bëss bu reuy bi nga ñu yabalon jërëjëf iman di kat waw ci ponkup yalla yi la bok wax nga dëgg bi yalla santane ci la bok wax nga dëgg gannaaw nak bañu jullé ci yonent bi waw lañ doon ñaan de yalla defal nañu ko allahu akbar alhamdulillah kon nak ñaay waaw ndokale ma jërëjëf ma ndoy ndok sa wal iman alhamdulillah sëb do kat jërëjëf yaay waaw danaka imam teunk na wax jëpp deug la jëratul ma ci sori waye dama ci sanni ñetti kaddu rek ndax ñun amuñu lumay quartier bi ak jakka ji te señ ñaay gis nañ ci li ngay def ci jakka ji ak quartier bi waaw deug ko ko japp quartier bi ak jakka ji ñu japp la ah deuguma la de waye jakka ji su wote kay rek la fay indi deug la kay rek waaw te gis nga lolu ñu la doon daganal muy sey bi waaw yalla na ci yalla def bark amin ak bolam jul da nga mourlo ko amin am ci njabot gu bankel ta am diine amin anaka lolu la imam la quartier bi ni won nañ la ko yegg ñu naro na ñewal sen ñepp sax naro nañu ñew yak jepp naro nañu ñew waye dafa fekk ni ibrahim baw mo amé ndig kañ la lolu fan yi yeb gisoko ci jak ji ñoo ñoo ñe dem nak ñu ne na and ak chef de quartier ñew ci a ndokel ci waaw jerejeuf iliman yalla na len yalla fay amin may len fanu gudd may len fekke tal bay len fi ba ngeen fekke sen jeriñ jofa li nak li la iliman li iliman li wal iliman ci dina jeeg l'islam bi yang koy def moy ni ci jak ji jite xale yi ci koñ bi kep ko xamni ki am nga ngent nga dem tuddu ko kuñ fi ñaale jabar ya koy ñaale jabar kon yalla rek len meuna fay yalla ngeen defal nit ñi mënu ñu len fay yow mi chef de quartier yaakar na bu chef de quartier mel ñu yow quartier gi senegal yeb baye aduna bi yeb ben du ci am problème ndax lepp lu war chef de quartier ngoy def ci quartier bi kon ñu mang leen di ñaanal yalla legui nak dama leen ñaan ben affaire ciere diw yakku ko ciere diw yakku ko deug la ngeen ñew nak gungemu nak ñu and rek ngeen ndokkel soxna ci ñaanal ko lolu la ñaan may leen wat ma so sam bu mi def chef de quartier deng lu mu wax kat ma jim fa yegg rek bax na yeggal fa quartier be def jakk ji yeen dal yeen may leen noel bu neex waye jay da nga bax de te yit sen xol dana sel rek la yalla bu waw iliman xamna ay tank bi dis na yaram bi neexul waye nak wala fay ne lu mu la ñak
Dayam, nañ dem ngeen dokkel soxna ci ñaaral ko yalla wi jaay rasul ñi taggu do ci jamm salam assalamu alaykum fayal ma musique deug la wa xalé na ngeen def xamone na ni sen di di do def katlu bon do wax katlu bon kon nak bo langi fo jaar sey giwel to ndax bu gumel toge di sa domi ndey di def ci yow lu bax adja da do tok yaay mam jaar kharjata tok il faut ñu wax li wax am li la war am li la war waaw waaw bo def li la war da nga na yus ni ya ci ni ya sar def la di la war ni yobay ndey seen mi may bëgg giin rew mi xam na ko waaw domi yaay pap seen domi yaay ma pend ken demul bako ndey seen domi yaay dagga jeen ken demul balla ay sama waji ko nangu nangu ndey seen ko yoni mu def waaw seen jali yaay la sakal bay xolal baye ko sakal yaay ndey seen askan wi nga bok ken nga ñu la ci sama waji tay ma wax li ngey may waxal ni ni wonu fi am ni ni lay fi lang waaw waaw bi nga jakkal lok ni mu mel ni ngi ni dos ni ni gaj sikim ga ni ti no wa gumel ni fi ali manjay waaw waaw ndok le na len ndok sa bak ngay jaay jaay zen ngay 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 ili ma ngay waaw waaw ili kontan nañu lepp gi ni gañ ah ñaano gay na ko dama wax na daan jël ili ma togal kenn ku nekk nak ku doon wax na nga noppi borom dañ lay dik nak deug la dama wax ni nga mëna mel sa yaay rodd ay baganam fess tay nekkatu ton sa bay kon ni ngay mel lola am sala bi nga jaay gambel yi bram ten jaay gambel yi mo xoy jaay na seeni ndem ni jaay gambel mu nil ci jaay bu magi ci jaay mu ndaw ci jaay men la ni woyé sa bay ci jaay jaar la ni woyé sa mam way ci jaay adam la ni woyé sa bay gënu top rek ngay adam ma gënu top rek deug la massa sama borom jandam mi boole jandam mom dimbi diwel sangay bo fi makay tak ci kom digante da mer tey geer ñi fay jiwel ñi mi ñoñe ñu naan ko massa se delotina sangay bo fi makay tak ci kom tiamignal gumel mi to tiamignal aji kuro njaay ma jallu ko deg deg bu mi gacce bokku ndeyam xari wad njaay la nakoy woyé bokku bayam ndagu na neela ki jigen jeri yaayi ulay matu kim ne pa ngi ni gañ ko la dama wax ne bokku baye magal nu koy waye mi ngi ci negi ciaray gar jere jeuf law la jeuf makulay jeufari way jalla ma way jalla ma kulina ne jalla wadi ngoy ngari ne ngi balle jugu jugu kala jo ngay sawi na war bani so wari na war bani hala day na wa jere jeuf amulen morom jere jeuf way fo ñu wax li wa gërem na len nak way la wa ñu ñak wa jalla ne ba jeen jeegal ma dama nak iliman té iliman xam nga mom iliman la la ci dess yéne ko aglé sen bop waaw jërëjëf amulén bop gaay la fekk léegi ci tibax tan dëkk la contane yaay ñi ngi dem suñu xol sédd na contane na lepp di ñu gañ ci sen tiag jërëjëf iliman nga jëkël ma dëkk waaw iliman soxna sa ñu suma xamoon nga ñaanal suma xamoon sax dañuy yëngu sax ñu bayyi leen ba ñu yëngu ba nopp waaw xamu jigéen ñom li ñu tere dong lañu def global mak na ci lool dañuy déllu ci sen xel ci yalla alhamdullah soxna ci Sen. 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 wax deug yalla ku bax ni ni kon nak yalla dol nga ngeen am ci jabotu barke jeuf jeuf nga do rek la ci doon sa wa iman contane fi mu nek damay dañuy dem ma yewé la jowlen taxi ngeen dugu ngeen jël taxi bëggu ngeen ma ngi yow c'est le quartier de ngeen ci jël taxi waaw mo ngeen len tayo wa kay wa bax na sen dire ngeen jeuf yalla na fi dire ngeen jeuf iman dire ngeen jeuf Wa.
Seytane waxul deug way yak nam xel yo xam nga ne mali sama nijaay mi mom mo la gëna tang témer gi nu yoon xam lo tang tang way mo la gëna sens ya ko may sens bu yow ya tax daluma ci ko journal yow wa legi xam nga lo bëgg dama bëgg nak ngir yalla nak dañuy waxtaan fu nekk ni jaxas ngeen sama xel xam kay kay doon sef fu ne legi xam nga lo bëgg dama bëgg nak mali xol ki kër gi bu jaré ki ñaari kër nga jox ma xaliss bi bu wawon yi bu jaré nga jox ma xaliss bi bu jar le nga delu ma keet gi ndax sama nijaay neexul dara de ta xam nga mom ay mbiram du jeex lolou sun yaay wax nako fi bo dem wa wax naka ba jeex kay wax na fi bu jare ngeen jox mako bu jamo jox mako legui nak lan legui lan lay deglu lo may deglo lima lay deglo moy lima la wax mané ma nga am ñu neubon nañ waxtan xam nga am ñu neubon duma neubon tek yow lolou deug la mom waaw keur gi jaay nako jaay nga ko waaw jarna ñaata ko ko jaay loolu mako do jaay lo
5 millions. 3 millions la ko jaay de. Keur gi mu 5 millions kiko jaay dakoy seuk kiko jënd dakoy seuk. Da na ñak 2 millions soko seuk ci xoru ngeen dekk. 3 millions la ko jaay jëruguma xaas bi na doon. Avance la ma jox 1,500,000 la ma jox. Dessena 1,500,000. Légui nak? Waaw. Ma nga ma def ci sama compte. Waaw ndax bo ba lay gisuma la xam fo ne ci xass mu ma de fo ma gisul kan la fi muti barki dem la fi muti bo ba jaru ko bo ba jël denkané bank seen borom ngi na jox tukku ñu taxul yow neewon nga bu jaré naal jox 300,000 300,000 anam da ngay jëndal 300,000 dama ni 1,300,000 waaw mom la den ci compte ba bo jota xass ba li 1,500 ci dess ma bo lepp xass bi jox lako leg naal jox 100,000 francs avance la ko ci 300,000 francs nga jënd xam or nga jënd xam jaar nga jënd 100,000 francs luma koy doy Malick 100,000 francs dafa jar sax benal jaaru baram lumay doy 100,000 francs ñu waxande 300,000 ngay di mako jox man li wa metti ma sax te metti yow xaliss gambi lo ci denk bank te ma ngi fi sama nijaay ngi fi buñ ma avancé matul dama ko fuma la koy dama koy def jox ñuko ba kéro ma ko jox damay ne content compte la lañ ko jox jël na 1,500,000 def na ko ci compte bi 1,300,000 200,000 yi ak man 1,500,000 ci suma ko joté bol lepp jox lako soko bëgg lema xat ci djum 100,000 francs yaangi ni damay taxé damay jëso 10,000 ci damay am soxlo am 10,000 dang kay jëla yëti mal ko lu ci def yaruma argent dafa sax dumay passé ay man Malick midi dumay passé légui da dañ and ah dañu and ké dañuy and du ñand dem vite nagal ma yow man li mako def sax man mi wut lu bax rek ma toñ sa bop quoi ma toñ sa bop da ngay fanante wala Ah, non, ma tay damay ñu. Mënuma dëkke say ma ñëngal fanal damay ñu. Way, fanal xol. Fanal ma. Bu jaxat. Fanal togal fanal ma. Xol, sa jaay bu ñu wolé bu ñu jaxat. Ma def fanal ma la wax. Sa jaay xatama ma sa xol. Sa xol neex xam nga li ngeen def. Musul def. Kan? Mom mi. Fan def ma. Dafa am ay ra bay def. Wa nañu lay di ñëw. Té. Nañu jël ma Google. Wa kañ def. Dama ci mécanique mu dox la ciub. Ñaar ciub la nak. Bu xonx ak bu vert bi. Nga jël bu xonx bi jox leena bu vert bi. Dafa dama ñew fekk mu chargé wu sama bop mënu mu ko régler xam nga mané won na bay ba yoyu passé ma dooru ci taxna suma leen ko yëgalé xamna sama yaay day ñew def fa yu reuy yoyu xamna c'est normal nitii sante yalla rek ko wax ah lu deug la sante rek alhamdullilah dama contane ba mënu ma wax deug la sama xol dafa sedd ah lu deug la ni dama la ko yene ba ak mom dal nañ ni alhamdullilah parce que gis nga man bi ma démé États-Unis bon gars yi fofu da ngay def 5 ans 10 ans pour nga may papier mais gis nga sama liguey nday quoi 2 ans la fa def gars yi may ma papier lool motax ma mënu ñew quoi c'est super kon green card bi la yalla way green card bi la dama motax ma ne taf taf la ñew xaw man goor yaay la quoi dama nam ngeer da gadal rek Je suis là.
comme ça c'est bon ni mo bo la na sans problème jamais da ngay yé da ngay yé d'accord non dara ñu ñu ci waji xamna comme ni da ngay ko li nga jëlé ko gro la bari won na la oh non jappé ci lolu dara quoi hein suma ñëw indi la sa sérigne yow ay xali bi ko sonnon ak legui ni mu changer ya fi ñaar dal defal ko lu ba ku mu ñu rek muñ alhamdullilah rabbi ni mu ñu rek muñ xolal rek du ñu décourager won ak ñu wax mu ne day dem alhamdullilah yalla xettay nako ci benen bor wallahi wa in moy ko ci tay eh regle sa bop ya du bien sax eh regle sa bop dal ay reception bi tay la xam nga mënu ma ñaar tayel tayel bari nga wax torop bu ko aji mbay yeek man nga mom rek ma neena ngido gido ja mi wawlu noka maya dogi kato e kato ko man do gade bela ko man do gade ko man do wei ay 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 man do yahi mi am dade mi am ko ni mi am mi la ni ka woni e mi wawlu na dum on won kay ko haja be kay fi ya kay kay la la sa bokku bi anamu ni lay ma tiri ya anamu oh la la c'est ko ala bagage bi man fu bagage dama gis ar fu dem mom mané sama hal sa wa eh eh baay sama boy eh tiriam bu bol eh baay sama nga ñi ma tiriam baay sama boy ban tiriala lay accitem ban tiriala lay sama yone ko yemul yone ci yobu sa xat dama ko xamoo dama ko gis yew la joon sama tiabi te yew la ko garantie won daw nak sama hal sama ñetti wer loy dis ma ko xawma de ngeen ma komplo xawma de ngeen xawma lan la legui wa deglu wax nga par leg leg ma fay sama wax nga paré man gar dama ma bolé won mo nga jox ko nek sama yone nekul ci mom dama la eh xol nañ ko sama wa wa wala dama la bo mo tudal dal dafa ci taw wa wala dal dal dama def dara pour la lolu ko ta ci tebu tum bu ngeen mo yow yaangi ko yow yaangi ko dara lay def la wax dara lay def la ma du yalla lay la nom nga ba sulu la ci sa biir bi mer dama ko sama won fal dama la nek fetu sama la dama la bolé mo jox mo lo joxe sa xass sa poste gar sama yone ci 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 bela afa ana ta do nani ana ta do de afa lay loxo buma la laf sa loxo buma la yow kam nga yow ba top len fele bay eh kam nga pour dem triya yang sogni aji saw ni nga mel ñawna de aji saw gona bu jigen day gatt tank waye dox guddu dox becc do yendal do fanana aji saw wañu sa gala ñu jom la li nga mel ñawna de baxna dal jappé ko non rek dina bax len xam nga luma lay ci luma bëgg sama vie privée nga genn ci bamu set sama dox ak sama ñaka dox sa yone ko ci man ñaanuma yalla melni yow yow mi nga xamne da nga ne leg nga ne guuy kuy dem fi la lay bay ku ñu fi la lay fekk man dama ñaan yalla am sama projet di xey di ko dox ken naw logu la nak sa yaatiaral bi wa len fam ben affaire bi tuti ma bëgg ñu waxtaan ci muy lan xam nga dama am luma metti trop depuis reception ba légui set na set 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 mais na affaire bi mënuma ko muñ parce que len sama yaay dama yaakaar na buñ ko waré maye daf ñu wara taaj ndax ñun ñep ñep mo ñu bokk jaboté waxtaan ak ñun set lan moy suñu idée mais sama yaay deug la dafa yor xolam day bëgg mais nak bala muy dem di engager wu ci mariage dafa war waxtaan ak ñun ba paré parce que kër gi suñu kër la len mais c'est pas normal sama lay jek jek rek ñaan maye nañu ko d'ailleurs réceptionné def lu ko neex ta waxtanu lu ñun ay dooma koku teggu ko fenn du yow ay yow da fofu nga toll fala toll aji saw barki dem ci gudd sama yaay yewuñu wo ma wo la wo alim tañu ci sal bi ñun ñet ñep tok mu ne dañ koy may amo lenn lo may laaj lu dul doxé ba sa xol sedd ñew naan ma lenn ndax dañu may sama yaay ba paré naan ma do doxé man gis nga na lu mané yow suma solé sama dal bi di génn ci kër gi lu am farata lay dox té bala ma dem fén damay tagg sama yaay ba mu bayima yow nak talo sang talo foot talo pass dara talo ko ndax dox yow bo même sama yaay suñ ko may ta waxu ñu lako sax té waxu lako sax dañ ci wara contenté ndax loolu lañ doon ñaanu yalla waye rew ba dox soba soba sa boy bëgga dé han nan ma dañu maye sa bay waxal leneen ma tontu la waye du li xalé bu tan yow juddo go nan ma dañu maye sama yaay aji mbay xam nga luma leg lo may yega na mujj tay na ndiek tay nga xam nan ma sop sekuma ko yow lay la lena dama bëgg nga yam sa place yow mi ya wara yam sa place yow mi rak place rak rek nga mëna yam
mënoko passé xam nga da nga waba djib bañ nga ko ba kër gi diviser nga ko muy ñaar nga jël sama yaay farak mom jël aline taxaseñu gis nga koku du fi nekk fi benn kër la ñun ño bokk nday ak bay dañ ngay mëna ñun bokk ñun mënoko nga réglé dénga lima la wax sama yaay mo yeey ma far ci mom ndax dama ko déggal yam ci ay tankam wayo bo xeye wër juroom ñaari dakaru tay nak dajale nga bor nga wër amo lo netal sama dama len dina jéxolu du jéx dama bëgg yé ko sa bu lo lo ki dafa def xana aline rousna la mais c'est quoi ce histoire là et non plus moy dafa kanamam bi wañi magel ni wa eh mi yini ni ngeen eppal dig han indak ya fi nek dig di teul ci kon c'est ça aline dama bëgg nga wax aji kodare mi duma moroma magam la aline barki dem ci guddi sama yaay woñu ñun ñepp ñen ñu ñatt ñu tok fi yépp mu ne dañ koy may ngay lan dañ ki dem ci guddi et taxol yow suma xer yaay ngi dugulé donc commencé han suma bal yaay ni may ah aline buul ma jéxal ñaata yaay lañ am lu dul fiñu dekkal ci kër gi jarna la suma yaay dañ ko may ko mo day jey waaba ji ba rek nga ko kat ndax bu ko eh taxol eh waxal wax man dank duma suma roma fekk na commencé lok ay pion man fi nga may fekk fi bi ben part mo fe muy man fim ci man ma fi décidé hein té toi la lo tu nga wax am tank aslam ibn rocio ko bila eh wa yow eh yen ni lan la joli lan mako waral lan la togal ye yeen mel ni yene nek ci carte yeen do nga deug ci carte bi comme ça joli man waaw kay tok yeen mu fi sieste ndax yeen waaw kay tok kay tok wa man ni xalé luñu wax ni lan la hein ci lan yaay barki dem ci goudi wowoñu fi ñun ñet ñep du bu nañu dañ lay may du barki dem fan ye sax la waaw ma len wo ngeen tok mo wax len ko légi aji saw doxé ba xolob sédd ñu naan ma waaw sama yaay lu tax wax ñu na dañ koy don do nopio yaay lan la da nga am dëkkër bu bess waaw dëgëntan dé eh yu ko ko li kay lenn yu ko tay possible yu dal yaay boy d'accord c'est bien beau bo né xé nga séx lu neex mais yow légui ya ngi tanal benen bay waaw man man waxoma ko man eh aline konar du ma sa morom yow nak ya ngi bëgg gis nga yow ya ngi bëgg yëngal xam nga luma lay gën dom dom nga té dom nga yëm place dom nga yëm man sa nday la xam nga luma lay gën yow lan nga bëgg yow luma bëgg mais nga informé nga waxuma ko nga waxuma ko kon yow lima wax fi da nga bëgg fenno mais non attends yaay yow mo lay bobu nak do wax ben affaire ma am deug mais nak dama bëgg xam lan nak deugantan jaay da nga am ben deukeur dama am deukeur aline buma fonto aline ko naare sa baye dama ko seuy seuy rafet ba am len ci yeen ni mais deukeur do ñew ci kër gi fi yalla suñu borom dil sen baye ma tok diko muñ muñ teñduko teñdu bu rafet diko muñ 2 ans ku ñew ci kër gi ma dakk la tologuma nak ko xamé damay tok duma am jëkër gis na ko bax ko xamé dinam doyna ma jikom doyna ma duguna ci que ça soit la dernière fois sama seigne di ci wax duma sa morom sa ndey la on point c'est tout deug la ma wax d'accord yaay duma wéré def yow d'accord ndax yeen ku len bay di ngeen naw ha d'accord deug la ma wax d'accord parce que c'est ces histoires tu m'énerves à la fin d'accord yaay boy ñun ngi leen doon ñal yalla suma bay bu fi joggé mu outal ñu sax bay bu bax kenn ko fi out mais nak man je dois avoir une information que di na lox ben affaire qu'on arrête santel santul fal santul ndjay santul delgado c'est qu'on arrête point c'est tout fi ma fi dogal da na ko nak da na ko digale mom di nga fuy di nga yem place dom de da nga fuy da nga rew lahi di ngeen yem place dom nen dogo xam nak bak ngeen jak nak rew rew bu beug qu'est ce que c'est ces histoires li lan la ngeen tan ngeen melni yo ya mu nona warna la amna ba pare munu ci ren way yo ila bay len ñu wax ba suba lol lañ doon ñaan yalla buñu deggo na suñu yaangi ci lenen yow lena nam yaay ana aji saw yaay aji saw da sank la genn sol na yere ba gaddu sagam dem xawma nak fumu dem xamaluma ko dara mom dal kon day dox rek chaque jour day dox rek bayeku buma genné dal buma tégué sama tank ci biti mu tek tankam fene baxna bon mom luma ligënté lay doon wallahi dina xamni lu way rendi solo xolé nanti yo xam nga luma lay yëgal yow mom buma ko topal deg am nga sama ngeureum deg nga sama ndigal tayit gërem na la ba ca kanamu yalla ndax fi ma la tek fa la lay wacc fi ma la wacc fa la lay fek den nak ndax gis nga ni ñu commencé mok aliw te xam nga ñom ñaar dañu jubbo te yow aji saw magam nga aji sarak la aliw sa mag la at nañu bay bama dem ñu complot dal sa kaw bi histoire ak yow bu kéré gé nak bul wax bul bouger man mi ndey mbili gi mën na joy sama bëj yaay waxlo mala yaay doguma la sax fofu mom nafa taxol sedd
ñom bu fekke dañu bëggoon xex ak keneen wala ñu xolol keneen dinañ xex ak keneen ba ñu xolol keneen way du man mukk man yaay sama kilifa wa ak sa wax ci xolol xex ni mam boy ya pala sa mam na ak bëgg aduna ya la bu so na ngeen def na mon na la ne netul ci mam mam ku nga fekk ñu gëna bëgg xalé aduna rek wa numay def wa ci bo so dem nang ko fi baye sama yaay du mak nonu yow mam na mon na la na la na mon sa ba yow legi da nga gëj suñu ka ñak jot la rek nak me ngeen ñew set ci mom xam nga mon mo jot wa ya nga def nak yow da nga ko baye xalé yam moyo numa koy baye xalé yi sa mam la maye ba legi setti won xam nga ñak jot xam nga boy setu do am jot xam nga jagar jagar jik lu ne lu rek la xam boy tom nak xam boy sama xarit amu ñu neubun mo mu ngi ni ma ngi jogon legi jëm ciaré ko keur ñom aji ayta jël mané na fi jaar rek sé bëgg kay ma salaam maam la mon na la ma len rek ka tan fi la mu ngi ni rek ba mi ngi fi salaam aleikum waaw ah té dañu am gat man boy aji sax buma né maam benn bu aji yow nak maam la mon na la ma la raw toujours sama jaar sa kërst ñoo yaangi dogu yow da nga dul tok yaay sun réception bi dama ci won cadeau mo yobbu ki itam da nga faté do expliquer na la fi dé do yendal do fanan ñana yaay commencé ti nga nak yow nit ngay bañ tok baxna dal xam wa mané ana sama jëkkeur dina gisumako alen ko naré ana alen da xamna xarit bo bu joggé extérieur la xamou fu mu jëg mom la defal mom la sét defena way yaay man légui man dang may jox sama xaas xam nga né man damay and ak sama xarit ñom Yassine Diagne te xam nga né suba la suñu fête man damay dem légui dang may jox man damay dem man buguma tok deglu ma gis nga yefré wone mi nako yebale ci kër assalamu alaykum assalamu alaykum wa ngi boy soga ñew ni na ngeen def ñi fi rek naka waak ni fi alhamdullilah yaam na ko ma nga xalé yo nga na togg soupe kanja ma togg soupe kanja nga baye ma dem agné wo wa dama demone ben mariage fali ci gëna adi yow nga yabé sa mam yo mu ne soupe kanja la bëgg ma togg soupe kanja gisuma ko dégguma mam sama ben wal mam da soupe kanja bu na la ko yalla na bu xorom kessa la kenn wéx ko ne xewaan wa yo nga ñaan mam xaar ma yegg wa mom war nga togg de xamna ni jigen day togg wa déssé wa man dal dama ñëwul pour waxtaan xamna sax dama fay jaar ndax ciaré kaw la jëm waye nak fa xamou ni waxtan ak yow mam boy ah ça va yow lo fini tay lo fini tay yow geureum mam geureum ma jaxal tonto yow xamou ni rhumatisme nga may xamé sama xamou tata na nga def man fa la dal nga nuyu ma sa xana bay dum nuyu sama mam ba pare da nga bari soit trop mam xamou ki yakko yakko mané sama ordonnance bi jënd ko lol la wax dama ko jënd da ngay jek dek na rhumatisme wala estomac da ngay dem ci docteur mu bind la ba pare ah wa nek lu mu jënd ben grave nak fassé na la rek ndey ñëru na rhumatisme xamou estomac xamou lanax lanax la deglu len ma alen ko naare yow fo fekk waxtan dang koy jema yak ndax da nga bari tiaxan dem na suma yo may ci togal dama la soxla togal ci nga bok deglu len ma damay waxtan ak yeen tay itam duma magum xamona magum waxon nako la da nga ñewoon kéro ci kër ga waxtan ak man biñ la maye ba ci ëlëk sa nga ne xalé yi dañ la amé muy alin ko naare mi ak rakam aji saw dañ la amé ci kër gi ndax liñ la maye dañ leen ko yeggalul jogunu ci ba légui dañu mo amé lolu nak moy sama tanki tay yi yow alin ko naare yaama taxé jog sam yalla def na sama mam ni tok sama mam bu goor yow fan nga tek yow ak aji saw mi fan ngeen tek seen ndey ji ñu maye ko ngeen taxaw tem ci xefam ne maye nan ko teyegu len ko da ngeen koy genné kër geek di gëbundu xata fu ngeen ko tegg yow alin ko naare mané daana dogu man waaw lolou nak la man amé ki may ni jaayam té mako wara maye té mako maye waaw waaw deug deug la waaw mané yow alin mi dang ko wax lu won né dañ lay may wax na len ko wallahi dafa rew rek dé yow sa ndey wax la lol maam dal ñom dañoo wara def sama yaay tek ko tek place nday wajur du morom de sama yaay barki dem fi lañu wo wax nañ ko ñun ñet ñep meñ nañ ne kay dañoo bëgg indi sama yaay problème rek bul dem waye sama yaay wax mo am mané ma lay gël neel yek mako yaay waye bul di ko ci dess yo man wax sama yaay da nga mané nga té seen gemin la wax sama kilifa ñoo fi top yeen xam nga ni même seen day ji suma ko maye won ngeen dégg ko ak fu mu doon ci aduna ngeen dégg ne sama mayena sama yaay yeen da ngeen ci wara bëgg gat budul lool sax lool la yalla bëgg du deug ha deug la deug way ñu may sen day ngeen melni deeng mom ay demu yu jaafur ni rek li moy lan rew rek tonton doguma la ñi sen ñon nepp xam non bu ngeen tey sen lamine j'en fais mon affaire is deeng wax ñi may ko ak ñak ko may yeb suma yeen nekk ci jane rien assuré mais yeen xamulen ken ko may xamulen ko
man nak na nga ko wax mu ngi tudde Malick Ndiaye Fatal Tial escroc le xam nu fi nekké luy escroc xam nu fi nekké mam ku mu deggal sa jëkkeur deena bay fi alal da lay xaar ba nga simu sa teñ mu ñew takala del sa xaar bu fa ci jëkkeur bayyi lek ko passer passeré ko fassela sa ndebo toxlo Aline yow wax ji foko deggé yaay gis nga Malick nu mu def ba ñew ci kër gi te ken xam ko man non la def ba xam fu mu joggé est ce di nga lu wax lu mo wax kër gi nak ko naaxé la sante encore man koy rappeler suma yaay tonton xam lu mu bëgg gor gogu baxul koku def nako du ben du ñaar du ñett té encore les recherché par la police hein sa ñu sagaru kër gi nak du fi ñew diko jël wala muy jël suma xaliss bo xam na mo suma bay bay bu ñew lekko ñu torox est ce deug wax di té nak ben affaire mam nga yow fu mu egg du man eggu fa lay yam lo nga rew way ma lay wax sa bop gis nga kër gi fi lay yewoo tay fi lay yewoo ëlëk da ngay goné motax waye cim allah akbar nday di nga rek la sa bop di nga tok de li ma la doon wax degi ni ah man da jaax na na waye nak gën balu ndax man degg na li goné gi wax xawma deug la xawma du deug waye nak tay nam xel aw ndax dañu ne say say waxul deug way yak nam xel bax la ma ngi yegg jakk ji xel nga bëgg gëm waxi xalé ah nu ñuy def comme comme mom mo xam mu ngi dem di dik kay bu ko waxé dafa am man nak mom tabarkallah doom sey rek la la sant waye bu ci lolu lepp nekké ah do ca ba ngay ami tank ma ngi ñëw nak ciaré kaw la jëm lima xam nga gëm li xalé wax ah déna gëmuma ko waye la ko gëm ah wal ñu ko na dafar rew dafa dof dafa rew man nak ma koy fatam ay li mom fi rek la am waye nak dañ xamné fi adina lu def waxulu ay di njambat ñu jël sentu ci avion nga wacc ci charrette fi rek la am yow e ana koy waxal yow ana koy waxal xam yow de waxul dama wër sama gej ko wër yam e yow nak yaangi dogo bak ndax bu e waxal nak yow mayma ya ko yaay waxul nga yow fekke da nga rew ma lay fat deglu ma li ma la wax da la wax yow yaay mu la bay fi nga may am na nak may yow may am nga do la yaay da la waxul waxul yaay ko rew ko xam nañu bu ba joge dogo bay yow ko la tek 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 yaar na sa rew nak na yam sama keur ma way bu ko indi ci yaay may dama wax ko limako bëgg wax man da na wax ne man deuk ak nga xam ko ci man ko do ka man da nga rew rek sama sabir ngeen ci genn de bu ye fu mu se gisee li gan gu ñew setti la nga koy do da tax ba du ko do sama yaay la mom la bam koy wax lool mul mu ngeew tass nok nga fi nekké waxuma ak yow da sama ben limala dafa yar da melne yow yeena yam 6 ak 9 ngeen motax la koy parlé wa buñu dé 6 ak 9 mu yam nek di wa na ngi suñu kanam nekul ci suñu ginnaa nañ dox rek moustache na dang koy wañi itam ndjay ah da ngay xam nak itam kilifa nga nak kilifa day yor moustache eh deug moustache ke bëgn jaay ci boutique mom da xam lay da na manki na def man sama chauffeur bi xam nga dana ko da bes bu nek mu tuj pon bes bu ne mëni sama xana auto day tuj ben pon way ñaari pon waye boko dakk li nga def nak yu tap wut geneen wa xana lool bo fenen amé batay ken sonu wa xana lool de wa na xalé yi xalé ñu ci biir bu gëna waxtan ak ñom nak waaw wolen mo ñu waxtaan dal ndax golof ñay dafa ni yeen ko ti xeden da ñuy waxtaan ba la ñu yem ci lool aji saw Allahu akbar aji ana lena wala lena fofu al ñu ko naal ana al Voilà. Alune. Papa yangi tok. Oui. Wa mayi tok. Da tang de. Ko papa. Mo ñu wo waxtaan. Lolu. Assalamu alaykum. Baalu sa. Ko naare. So. Ngare. So ba. Ay fay sa papa. Yaay la la. Maaleen woon. Dama bëggoon waxtaan ak yeen gënaaw léegi man maay seen bàyyi maa fi ne mu bëggoon waxtaan ak yeen mu bëggoon bu leen ma ñawri ci dara na ngeen ma def ni seen bàyyi bi fi nekkoon bu leen jur fu leen seen bàyyi féeti woon man danaa leen fa féeti lépp lu mu loon leen defal naa leen defal lu ko raw ci lu baax
yeen tamit ne ngeen ma def ni seen baye bi fi nekkon def ma baye gannaaw leg yalla def na may denc seen ndey moy denc yalla ci sama gannaaw kon keur gi ma fi kilifa lol la lon na len waxtan ci yeen aji ak lena ak yow aline konare gannaaw bo waxtan ak seen yaay bu nepp lena gis nga yow bo metu na lu dum suma traité nelo nga may ye nak affaire kasso kasso yi dina régler sa problème deug li mu wax da sax yow deugluma yow bo metu na la genn keur gi ha deug li mu wax na la genn keur gi ha na tet di nelo nga may ye deug li mu wax man bo ma tra voilà deug li mu wax rek yaay deugluma deugluma dama appel ben affaire keur gi santul dagado santul fall konare la sante Yo li chanson la pour yow ah way ci chanson wa bu ma lexé ba sa loxo la xalé et puis sax yow ko lo bëgga dé yow di nga genn galé bi ayo genn galé galé bi di nga genn ko mo ngi la mu genn kay kay tokal ma lay wax kay kay ma lay kay viens kay fi tokal bu ci wax non baye ma rew papa baye ma rew ñak fay da nga ko ñu xam mais may sen baye bu len faté lool yaay suñu baye kay nako yemal ci yeen nako yemal ci yeen mo ni do mu genn fi mo gëna yom nga genn ci kër gi kër gi do fi genn problème nga fi genn té xal defal nak mais defal ki da nga xamné nak goné nga jang nga way gëna ma def ci rek bi xala muy yow ki rew way ñu ñom ni rek ni bakay xamuñu ak wajur ñu dañu ñak kër ci sax ñi bu len sama ak dalé ak ak malik ndjay me du baax ci ñom dé way baax na lahit na ñem place doom may jog ci ñom ala bëgguñu won nga am keneen bo wax deug yalla ah man de waaw salaam aleikum salaam wa jaay lañ seen ya mel ni takane na def ne ya mel ni buri lepp da ta buri na yam def deug na sa ba yaay ma ngi egg ci bëdd waaw baxna may fe wa yow da nga sedd ma jamm na def na may ni rek yow dal day seen kéro la sama jottuma la laaj sax kan lañ la may man dal kër buri la jaar rek buré ñew légui sama kër mané ko amo toga jëgul ñu dem mal kër ndaysé buré né ma monsieur nopi lañ ko may mal ndial lañ ko may mané ko yow ma defal monsieur nopi lañ ko may buré né mal ndial mané ko amo toga nañ dem légui ndokéliko ay yow ndaysé monsieur nopi muy def ak nim la bëggé won mes félicitations merci way xam nga contane nañ ci mariage wa lolu mom yalla sey bi barkel motax ñu nokal ci lo yow dé danaka man dama non dama ñew sa sax ma ma ñu neuf na sama wa kër yi ba jam xana aline konaré aji sok la jël mo wit pa bi du nek ci kër gi lu tax ñu mayela te yugoko du fi nek kër gi sant kon ngay konaré la sant bëgg ma ray wax te man duma sen morom sen nday la yow nak digam yak sen bayk ay couleur ak ngeen won te jigéenam ngon bëgg na nga wax ci ñom duma sen morom ndax rew nañu ba fu rew ndayef yow li la la bu ma me jëkër bu te me yu ma jam ma wax ma andi gën kër gi mané ko gën kër gi malik ngay mom du mëna gën kër gi bu gën di am ka ngay gën ma malik mo mu ta gën mo wa dafa bëgg nak mokk bopam té bu motu nak dina ko wax nak nu kër gi muy wax nan kër gi konar la sant dina ko wax na ma defal ak bayam bañ am kër gi dama bañ moytu len de la la bëgg xamal ndey seen ba nga dégg dëgg lo tax lu dëgg dëgg bëgg dégg dëgg tax ma wax la ko ti gis nga malik jay lepp lañ la wax ci mom amna lu dess gis nga ñi lay wax ci malik jay xamuñu malik jay man mi ma xam malik jay triant international la bandi la wuyu la doxan kat la mbaran kat la wuyu gudisul genn guddi la ta li ma lay wax nak so ci amé dara noy sikki saka laaj ko buri mi deb den day magget buma bolé ci li yow fi misté nga taskatu kër nga yow man sama yonne wu ci man xawma malik jaay day magget dama la bëgg xamal né sey jambour yonu kenn neku ci digënté jëkër ak jaar ku ci wax dang ci wax lu rafet ndax xama fu mu tollu ci jëkëram digënté dom ak nday ku ci wax dang ci wax jamm ndey magget nak suma xamone tank yi nga fay dox ci duma la gungé ba difi aksi yow seytane nga e ndey sen man dama la ndokale ci man buri mi duma taskatu keur nak xam nga luma la bëgg yeugal bo gëmé li la ndey sen ndey magget mi di wax di nga tass sey wi nek fi di taxawalu te kat jigen taram moy sey seytane nak waxul deug way yak na xel ak xalaat te na la xamal dara sama jëkkeur ju bondi mo gën far bu baax bi fouf du ben mom deug la ma bëgg la xamal nak ne sa jëkkeur ji teyeko bu baax seyel ko sey bu rafet te bañate gëm ay netali yow nak bet nga ma trop ci kanamu yalla nit ñi daan nañ ko wax dañ daan wax ne jeer bo wayaan du la mayul sax nga xass ka waye man nak bëgg na la xamal ñet ci adina gi nit ku baax day tey la miñam nit ku baax du lu mu deug rek netali te du xam lepp wax lepp waye gannaaw yow nak yow tass keuru jambore la defé man nak banala té nang ma ba tout tranquille té à partir d'aujourd'hui la wax sama keur bu fa tégaté sa tank benn ci yow mom geer gu ñak ñariñ gi nga doon
yow fu may wayani nga top ma luñ ma may nga ñaan mako wala nga lepp mako amon jariñ beccëk amako guddi geer gu baax day melni man yassine jaay yow nak ndey sen wa ndey sen mali ndjay mba jot la lepp xaliss neub na mo 500 000 da day defal auto auto ban auto kana auto bop mali ndjay de pono bu yaq sax amul amul auto xam nga nu mali ndjay di def su amé junem mba ñaari junem luy auto keur jigen bu mu rombu jaaxaan fa bu jaaxane salene xolama sama chauffeur bi fofu walma chauffeur bi yow nak len la yow gis nga ndey sen da nga keumal xam nga mali ndjay numuy def bu joge ne la omelette lay nekké fa yap gëna doufé mu ne la safal ma fa ganar gëna reuy mu ne la rofal ma sancha ba jek nak xéño parfum bo xamné nak bu tollo ci angle ba obalé koñ bi non lay def way ndey sen mali ndjay est ce wax na la amna jabar mu ne amul jabar amul jabar yaay takla la yo war nga xam jabar binta jaay nda sof deuk tele ecotaf ta sedd ni nak buy dox wax nank dox nank di muru ni rek yor soti xawma abandone ko juromi atu yalla yonewuko demu fa dara lima lay wax nak moy len daw ca ba ngay ami tank mali ndjay bu duggi sa keur gi boy bo nga fas sa kanam kanam du kasso way ko teñ mu xam ko way ndey sen limay wax yow mënno ma wuy di wax ak yow nga dima ñakkal fayda ni melni ku sétal sinama xam nga lu lay xamal na man mi mako def waw man mi gis lu bax ngay sama geer di sama xarit ma gis lu bon li dugg sa kër gi bo yu wi dugg sa kër gi nara yak sa kër gi ma ñu di lako nga dima ñakkal fayda ma ngi dem nak da nga don yor client bo jël yu bo rombu yapp ko ki sa ki yapp nga client bo xamna do xam foko yekale man nak man dem na Assalamualaikum. Yo nga wala nga def? Non, c'est santo. Diop la. Diop c'est. Sen na nga def? Mo nga assi. Jay. Sen. Jay. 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 Ma fere. Fi la Malik dekk? Malik wa, fi la dekk. Allo, mo ngi fi? Wa, sore wul de. Ngay jigen yaa fa la la yobbu yow tamit fune yaa fay dugal fune yaa fay dugal yow xolo ci gone xolo dara amo ful amo fayda waye baxna da ngay gëna ko sa kaw xam nga ba ñaka fayda assalamu alaykum alaykum assalam alaykum assalam jëf no malik yow alaykum waaw xam nga ni malik goor nga la satchum dënd yow way fa ngay tegg mo jafé malik yow boy taxu da ngay daw di neub man ngay laqo ko neub ah borom keur ga dafa soxlo neug ma fune ma war la fa gisuma la xam nga ne yow mono ma rat sirad dakar gi mono ma rat fen ben dank la xul xol bu fa gisaw ma ne yamel ma ngi am tayama eumbal ta na la leer ne yama eumbal ku ñeumbal da nga yuxu ni dox nak lu may dox dul yuxu ansam bi mi saxul lu tax saf na ma kay dama saf met may bëgg de ku lo ngol ngol man ngay laj ku lo eumbal duma la ko laj ma dem mak mu day na def lool do ru sene jaay yi dox ah do def lool bu mu man dal lol yoy yep sa wax mom ni mom mo ñak fay do top la ko bon ki nga top ko mom tegg ni nga la tegg waye man yep xolumako man mom luma sama xol keur jamm ni xol dank top to mu keur jamm faalaw mu keur jamm xol dank yow da nga am keur yow da nga am ben keur non la amul top top to mo la la wax lu leer la lek li convocation la ni ni dem ko jeul ak nga nang ko ya xam 8 heures na la fa fek waxon na dina dem te dina delu man ma la gëna wuy man ma la gëna xam yop yow yow nañ dem yow nang dem wa legui nu may tumet nak mom dang ko jawal ordonnance wu ma sama yom nakus ordonnance da kay kay kon sa keur wo kon wadna mom la minde may ñaaw way wadna waye man top taw mo lol man bo ak ordonnance ak ki convocation 8 heures na la ko fek wi ci no bo ñewon mom nañ la jëf gi nga xamne man ma la gëna wuy ma la gëna xam yoon man bandey taw ah may nañ nek bay ko top lu fi damaay tok kañ man dama meuna demé non yow da nga ñak fayda amo ful top ma bay li may wax ñak ma fayda kim ñepp yow mo sama xam ak ñak bi lex wu won ko ne na la bay ak magala bay ma dem na sama yow mon lu wara wut fi waxo ben dank xana sa ëmbu bi neewul bu tax neexuma naxari ma tax ma ñew fi doxal nak keur jamm nga ñew fi fekk ani di wax ci kaw dama waxul ben dank tax fi ñew sax yow xawal lo fi ñew ni ma mel tax ma di fi ñew ling ma tek ba pare bëgg daw réema dëkk bi duma ko def da fa ñew alxamis ban alxamis nañ dal xaliss bi xay bi duma ko fi bayyi mom xam nga sama nigaay fi duma bo waxe lu do dem gis nga sama nit lu tax duma dem lu tax duma dem may mu sutur ma la ko ñaan ba alxamis na ñew ma la ñaan lolu
may ma lolou ba xam sa jam man dama rek Malika? Ah. Qui est-ce que tu as fait? Non, si. Je l'ai fait. Tu ne me présentes pas? Je ne sais pas. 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 Qui est-ce que tu as fait? Qui est-ce que tu as fait? Qui est-ce que tu as fait? Il y a un problème. Il y a un problème. Je ne sais pas. Ah, alors. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Alhamdulillah. Oui. Oui. Pouté. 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 Légi kam nga yow jigen nga man jigen la wak deug yalla il faut non ma bak la gis nga ki bakul dina la bak defa daw ak location ñetti wër suma jikeer waxo bel deug ñetti wër yow nako mo tar soir fayul courant bi man wakuma yow légui non ki lay bakal courant bi yo location bi yo ñu yewutum daka ni wo Pucet. Wa jaxna bu soaw na ko di jaxna fi. Pucet. Fi keur jaam. Ko neew yaa defal dank. Ko neew yaa yaa madan. Taxawal dina la jox. Madan defal dank. Madan dina la jox. Ah wa. Ah he. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Lo ko jox. Lo la jantul. Day joxna ko motar soaw nga diko fay. Do fay lo. Eh ko ni dina ngi yor ya. Bul wak lo la. Bul wak lo la. Bul wak yow setan nga non. Yow nga taw ak suma kam nga ni la def man yo suma jeuker yo. Wa eh. Ñaata lay tollu kaloto kam nga nit buy def na def lu bak def aduna bi dafa yaatu wante no sun fuñuy tass ñun ñaar dafa kat kam nga nek bi kat kam nga yow kaloto na ndey job bobu jigen bobu da sonnal ko momu la top ma kol ma il faut ma wakaki no madam wa am ci buguma wax am wa kontu am aduna mi da wa am kontay di me yatta ta mi yatta mi nak tay mudiko jël te damay kam ñaata la damay kam ñatu la amna dora na ko man fallo na akka bi ma da nga jara ma na ma da wa de jara de re eh ta da mo gumel gumel ala ma ko gaw bo yexe ma ñak jabo togal jamat salam jam du jam du jam xamul jam han xol li ma sol ni wayo ma li mu do yo ci pijama bi nga genné du jaxlé te mënuma tok ci kër bi ana ndaysen ma nga fa bo yexé ma ñak jabar lu ngeen jotté dar jotté wuñu dara xalé ya ma lakal rek han xalé ya ma lakal may ñuma jam may ñuma salam ba ndaysen legi xalé ma ngi téy ci man fi mu né ni ay mali waw ak setan yi wul ni jirim xam nga ni ñu bëggu ñu ko bax bo bax ñu yax sa def di won dama bayi fuma doon dem dama ni bo yexé ma ñak jabar ndaysen ya taxol ma takko ya ci man dara motax ma jigo ñu dem est ce que am deug lepp luñu wax la bul ko gëp dara am ci dara dañuy sos on a do ya ngi tey sama xel bu mo dem dara wa ñoo la ndaysé
tay ji dama juk sol sama dal ngir ñew waxtaan ak yow tay nak awma ben jot fi ma nek ni pour di fi tok lu yag ndax gis nga ma ni daayira la jëm lima fi bayyi kéro sa digënté ak xalé yi moma taxé ñew tay ndax kéro mer nga bu buma la waxé do ko dégg suma la yeddé dooma dégglu ni nga xamné ni nga japp sa sey bi yoon la waye nak dama bëgg nga fatali ko ni sa doom yi ya leen jur tay nak xamuñu luddul ci jaw mi di sen day ak sen baye ba ci al-akhirah kon bu sen baye genné adina nga tok ba yalla may la benen borom kër bu bokul ak sen baye bañu xamone muy teud ci sen lalu baye bi ñu diko gis ak sen bëtt nunu mëna def xolu firangi duggulen té nak du ñom rek ñom ak xalé yi yépp la dé nga limalo kon nak xam nga lu fi sess légui bul jital sam sa xol dama bëgg tousur nga jital sam xel dajalé sa njabot gi waxtaan ak ñoom ba délo ci seen xel ñu mëna and ak seen baye bu bess bi sey bi neex yaay xalé defu ñu lu rew gis nga Malik amul ben defu dañ ko bañ doom ñi fi jaar di wax lepp dañ ko bañ amul ben defu defu lu lu baax xalé nak dañoo rew bëggu ñu maam ku baax waye sama sey bi tuti nañ ci tass ko mang ci tay beul baxna waaw salam aleikum maalikum salam ye gumel si mo ma gidi gis lay def ma ci sen ci ci nga ngay def togal togal ya man ci nga xalé ni lay ci ci lay na do gnaal rek sama ci ci lay mer na def mang fi ni xalé ñu nga fa jotna sa yobante ba do jere jef ci ci yalla la yalla fay yalla baxna sax met bu la fekke ndax mal def fa ñew keur ga dama wax ci digante man day sen mi ni ma so yex rek ma ñak jabar fekk na ma fa wara dem so way dama ko fam ñew far yaal ñew mu def ma fekk la fi mu taxul ma ñu bëgg waxtaan ak ndey seen mi sa digënté ak maay lan mo ci ne ndey wuyul sama digënté ak maay day dara da naka nekku ci ya na do ñu ma ñu waxtaan lu dé ah waaw kon nak ma yegg ci biir ba bismillah ok ni wande lima mal wax de neexuma wax deug yalla te siyal mo ko baye sax mu fekke waxtan dedit xam nga gumel neena la ma ak yow dotuñu ay xarit ay doomi neel lañ lol deug la warna wax ak yow lu sama yaay mi dulle malik luñu wax rek min ci mom ndax malik kéro pour ay pour futu lañ xom ban façon ras lañ ñoo nañu fi nan dañ koy fayu xaliss andi fi ciowlu lu jeex ñu ne den na way nday mag do xam ñu ne fi waxna ma ay jikko yo xam ci mom dara neexu ci man nak dama son limu bëgg moy lima doon ub moy ko amon diini am ngor am islam waye kat lima gis xamul mu doon ndax man malik xali kat ñu muy bëgg ay degumel te fiñ toni ma nga bëgg us xam lima gis day jëmul kër te sama xel nga bëgg tay de waye nak nday man de waxon na lu leer la la waxon da mal bu ma yeble ci dama ko neñu waxtane yow yow mi ndey mbili ji bu waxtane yow ba pare ma dogu ñew ba ma ñewet wax ak yewet nga wacc kon na amna lu bari lo xamne bo gi lu fenc sey rek nuyo na ci ngorag man na sama wax gudd gaddu ci bari mo ko dal ngeen seet nu ngeen te ba and ba xale du neen re mari dafa am ay noy noy ay nono bañ ko waré lool dal mo no sama tanki ndey wax deug ya lool li ma gëna ndey lool ndax ma ne bëgg mu waxuma deug bëgg na ko lool ndax man xamna fi ma fété kon nga delu sa xol nga mu jël nga sey ak affaireu xaas ma na fa ci toll marchandise bi male fayelako dedet waxu sax lu ci jëm ah mo meuna won dina la ko jox mal da jox ma ñaari dërëm neena ma da wi am wara jox ci commencement ba nga waxe ma wax ko mu mënday mo lay jox ndax jox na la xaaliss da ko baax na dina la jox waaw na mo la jox lepp tam dina la jox xaj bi après ma joxat la waaw baax na ngeen sé rek ngeen def rek bo jubo rek waaw baax na